ومن نهاكم عن التعلم فهو خليفة اللعين المجرم ومن نهاكم عن التعلم فهو خليفة اللعين المجرم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. tey mooy sunu juróom-ñetteelu bind ci sunu téere Masaalikul Jinaan bu Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu wa ardaahu. tey noo ngi dugg ci faslun fi tasawufi, buntub tasawuf nga xam ne téere bi ci boppam thème bi ci tasawuf lay waxtaane. lépp lu mu ciy wax loola day dellu ci tasawuf. nee na amat tasawufu fa fardu ayni ladal Ghazaliyi biduni mayni arkaanuhu naarifu minha sab'a sumtan wa juu'an wa jtinaabal bid'a. amat tasawufu bu dee tasawuf day ndaal mooy bu dee ndaal tasawuf fa fardu ayni faratay jëmm ju nekk la, farata la ci kenn ku nekk, du faratay mbooloo mi ay kenn ku nekk farata la ci yow. la dal Ghazali yi fa al imaamul Ghazali yi bi duuni may ne ci lu dul fen. tasawuf dafa nekk ab pàcc ci lislaam, pàcc boo xam ne du mbooloo mépp la ñuy bokk sant ndoo leen, waaye kenn ku nekk lañ koy sant. waxoon nañ ne xaaj la ci ñetti xaaj yi diine yi, diine yetti xaaj la ni ko yonent bi jàngale woon sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. ba sayyidina Jibril yor melokaanu nit ñëw ci saxaaba yi, nettali war nañ ko ca tàmbali ga, ne yonent bi xamal ma lan mooy imaan, lan mooy islaam ak lan mooy ihsaan. ba mu ne ko lan mooy ihsaan, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lam ko xamal mooy di tasawuf, waaye nag ihsaan lañ koy woowee. waxoon nañ ne am na ay tur moo xam ne ihsaan ak tasawuf ak yeneen yi am na ñu koy tuddee baatin, mooy li nga xam ne daal moo dox diggante jaam bi ak boroomam subhaanahu wa taala. mu ne ko nag mooy lépp looy def nga def ko ngir jëmmi yàlla, seet ci yàlla ba mel ne yaa ngi jàkkaarloog yàlla. bu fekkee ne xam nga ne gisoo yàllaat nga xam ne yàlla mi ngi lay gis. loolu nag moo di tasawuf. tasawuf ba tasawuf jeex lim lay jàngal lool rek la. kon loolu nag faratay jëmm la, maanaam kenn ku nekk faratale ci yow. booy julli nga jubli ci jëmmi yàlla, booy saraxe noonu, booy tudd yàlla noonu. lépp loo mën a def loola nga seet ci jëmmi yàlla ji subhaanahu wa taala, ndax mooy tax mu nangu ko. bu fekkee da nga cey seet nit ñi wala leneen, loola la ñuy tuddee ngistal, ndax loola mooy bokkaale bu ndaw, riyaa. man al imaam al Ghazali ne tasawuf dëgg-dëgg buñ ko waxee faratay kenn ku nekk farata la nga sàmmonteeg moom, te moo di rafetal, ndax benn xaaj la ci xaaji diine yi. loolu mooy li wér. arkaanuhu ay ponkam naarifu dananu xam minha ca ñoom sabaa juróom-ñaar. sumtan noppi, wa juu'an ak xiif, wala boog sumtan noppi ci lu amul njariñ, wa juu'an ak xiif bu digg doomu, wa jatinaabal bidaa ak sori bidaa, wa tawbatan ak tuub, wa saharan ak fog mooy ñàkk nelaw guddi ci naafila, wa uzlatan ak beru dana ko leeral, summa istiqaamatan topp ne coow ca yoon wa. istiqaamatan mooy ak jub, mooy tegu ca yoonu, tegu ca sunna, doo jëm ne doo ëppal doo yeesal. fa ni'mat amut moroom de xaslatan ci jikko moom istiqaama mii. wa zaada dolli na cheikhuna sunu sëriñ ba alyadaaliyu al imaamul yadaali saaminan ab juróom yetteel. te taqwal ilaahi moo di ragal yàlla zahiran ci lu feeñ, wa baatina ak ci lu nëbb. la yàlla fayal ñu leen cey waaji. nee na tasawuf ci boppam nag am na ay ponk, maanaam tasawuf bu fekkoon a mbaar la, mbaar mi poto yi ko téye, nee na mën naa la cee wañ. imaamul Ghazali andi na ci juróom-ñaar, al imaamul Yadaali nag nee na juróom-ñaar yi yokk naa ci benn. waaye ba mu ci yokk nag daanaka boo ko seetee moom moo ëmb yépp. ba mu ko yokk moom moo ëmb yépp. juróom-ñaar yi nga xam ne kuy dund tasawuf moom ngay sukkandikoo. bu doon tasawuf am mbaar la, juróom-ñaar yi ñoo koy téye. benn boo ci bàyyi dafa mel ne mbaar mi day daal di weng, ndax poto boobu day daal di daanu. ni nga xam ne diine islaam juróomi poto ñoo ko téye bu doon am mbaar la ci waxin, tudd baati seede yi, julli, woor, natt, asaka, aj màkk. tasawuf nag lii moo di ay ponkam juróom-ñaar yi. xam ne leneen lu baax loo tudd rek day dugg ci juróom-ñaar yi. Sëñ Tuubaa limoon na ko ca xoqal bukaa
waaw sumtun wa juucun tawilun baadahu saharun wa uslatun an shuyuqin bil isharat radiallahu anhu. bu njëkk bi mooy sumtan noppi ci lu amul njariñ. loolu yonante bi moo ko jàngale. ponk yi boo ci jël rek alxuraan ak yonante bi ñoo ko jàngale. moo tax tasawuf lépp day dellu ci alxuraan ak sunna. yonante bi sallallahu alayhi wa sallam xëy na bëgguñ cee yaatal genn yaatal gi, waaye gis nga lam waxoon man kaana yuminu billahi wal yawmil axir falyaqul xayran aw liyasmut. loolu mooy noppi, wax lu baax wala nga noppi. wax lu baax te noppi ci lu amul njariñ. min xusni islaami mar'i tarkuhu ma la yaani. kon noppi ci lépp loo xam ne du la julal njariñ ci àdduna du la jural njariñ àllaaxira, bal ay duma sax mën naa am la lay jural ak ay jafe-jafe. yonente bi sallallahu alayhi wasallam benn saxaaba nee na ko waaw nun moom li ñuy wax suñu làmmiñ yi commentaire yeeg yooyu débat yi loolu yàlla dañu koy xisaaba, dañu koy laaj. yonente bi ne ko de yow de yàlla na nga dee rek. waaw yàlla na nga dee ndeysaan. shakalat ko ummuka, arab yi dañ daa wax ne wala way xakka. waaw bu dee léegi ci suñ jamono ji mooy li mag nga daa wax diw de yàlla na dee rek. waaw yow de yaa réer yow foofu nga toll ci lii da nga yàgg sa commentaire yi ngay wax ak yi ngay bind ak loolu daal du dara lu ñuy wax ne lii rek mu jàll ci ngelaw li déedéet. yonent bi ne ko xanaa xamoo ne ñii dugg sawara ñëpp buñ seetee la leen fa dugal mooy wax ju ñu wax seen ngóobitu làmmiñ. waaw daanaka rek ñi dugg sawara la ëpp. waaw mooy la nga ne 80% ca la leen dugal sawara mooy seen làmmiñ wax lu jaaduwul rek dere jàmbari commentaire lu ne nga dugg ca ndeysaan. moo tax kon noppi bokk na ci ponk yi ci lu amul njariñ. wa juu'an akub xiif mooy xiif bu digg doomu. dañoo seetlu ne doomu aadama bi lu ci ëpp buy def tooxi doona buy def ay moy yàlla rek day fekk biir ba fees lekk ba suur naan ba màndi. loolu boo ko defee rek am po ak i caaxaan day daal dugg sa xel mi nga daal tàyyal ci jaamu yàlla. moo tax bu ngeen seetloo bew ku koy def rek day fekk mu man boppam. ku ñàkk ñaara lu néew la ñu ne kii daa ñàkk waaye daa bew jafe la. même bu fekkee jikko jàng ci moom du mën a feeñ wax ñàkk gaa tax waaye heure boo amee am kër gu rëy am nangam bu la yàlla dimbaliwut ngay lekk ba suur di naan ba màndi rek ngir topp yàlla bàyyi ak mooy day xaw a jafe. moo tax ñu ne bakkan ba ko yàlla bindee yàlla laaj ko ne ko man maay sa boroom yow yaay jaam bi. bakkan ne loolu nanguwu ko yow yàlla daal yow yaay yàlla waaye man maay man yow daal yoral sa bopp ma yor sama bopp. nee na suñ borom jox na ko mbugal mu ne dugal ko ne ko sawara lu ne def na ko waaye daal suñ borom ba mu ko xiifalee rek la daal di toroxlu nag daana yow yaay buur bu màgg bi man maay sa jaam bu xeebu bi. ñu ne bakkan kon ndekete bokk na ci liñ koy mbugale liñ koy tërbiya mooy xiif, waaye nag xiif ba na yem. waaw xiif ba na yem di al imam Busiri wax fa rubba maxmasatin sarud min atoxami loolu baaxut. xiif bu ëpp baaxut na yem. xiif bu yem Seydina Ali moo ko jàngale. nee na mooy bala ngaa lekk na nga yëg ne moom xiif nga bu baax wax dëgg yàlla. li fekk yaa ngi sant ni nga mel ni mën ngaa wëy nee na bul lekk. boobu rek Seydina wér gu yaram sax la doon jàngale nag. nee na su ko defee loola dana tax nga bëgg ñam bi waaye booy lekkit bala ngaa suur bala ngaa yëg ne suur nga bàyyi. waaye ñun liñ xam mooy lekk ba sa xel dal mooy njóobeen yi. waaw lekk ba sa biir fees li fekk defoo ko da ngay defe ne suuroo fekk daanaka boo lekkee lu yam rek da nga yëg ne yow mii sant nga wax dëgg yàlla waaye nag sa xel du dal da ngay continuer. kon bala ngaa lekk na nga xiif te booy lekk bala ngaa suur na nga jóg. loolu mooy xiif bu digg doomu. yonent bi salaat nga daraan naafila bay daanu te ñekkutoon lu mu lekk moos ngir ab xiif day saat. nee na woon it luñ la mën a nettali ci bis pénc ba tar-tarayaak yu mettee yépp nee na la woon ne ku daan xiifal boppam ngir jëmmi yàlla kooku du ca bokk da koy dégg rek. ñetteel ba mooy lan mooy teet bidaa mooy lan mooy lépp loo xam ne dañ koo sos te bañ ko xoolee mënuñu koo dëppaleeg alxuraan mënuñu koo dëppaleeg njàngale bi yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. njàngale bi yonante bi sax alxuraan ci lay dugg nag. lépp loo xam dañ koo créé sos ko te amoo fenn foo ko mën a delloo du ci alxuraan du ci sunna si yonante bi sallallahu alayhi wa sallam loola bidaa la loola bàyyi. is jumia al xayru fi littibaa'i mboolem lu baax mi ngi ci topp yonante bi waaye nag wa jumia al sharru fi libtidaa'i mboolem lu bon mi ngi ci topp bidaa. loolu mooy ñetteel bi. ñeenteel ba tawba moo di tuub nag moo waroon a jiitu maanaam moom la ahlu tasawuf di jiital ndax tuub mooy raxas ndab li bala nga cay defoo ñam. lii lépp bala ñu ko wax kat day fekk tuub jiitu. tuub mooy lan mooy ki dem ba gis ne moom mii yoon wi mu jaar baaxul moom mi ngi topp adduna mi ngi topp mbumbaay gi mi ngi topp rek nit ñi mi ngi bëmbastalu rek di dem mu xalaat bis penc xalaat bàmmeelam xalaat jafe-jafe yi mu war am xalaat ne nii mu mel nii bu dee woon tey jii du baax wóolut boppam
mu ne léegi damaa bëgg a soppi aw doxin kooku la muy njëkk a def kooku la ñu tuddee as-saalik la muy njëkk a def mooy tuub mooy raxas ndab li mooy li fi nekkoon na ko effacé ba mu set léegi mu fas yéenee duy lu baax waaw ndab li da ngaa ñëw fekk mu taaja def ndox mu nëx ay wallax njaan nekk ci ay nangam kooku bul jekki-jekk sottiwaat ci ndox ba tey day yàqu ngay jël bool bi raxas ko ba mu set waaw def ci eau de javel désinfecté ko ba mu set nga doogu nuy ndox moom dana la jariñ loolu mooy tuub mooy génneel raxasal li fi nekkoon ba noppi waaw moom la ñuy taxliya ak taxliya kon tuub mooy jiitu lépp wa saharan ak foog mooy guddi gi nga wut ci diggante boo xam ne da ngay xañ sa bopp ay nelaw ngir jox ko yàlla yonent bi salaam ba muy lim yu baaxee nee na bokk na ci jëf yi gën a baax mooy nga bàyyi ba nit ñi sàggan nit ñëpp tëdd di xàndang di nelaw yow nga jóg di wéetal sa ndax booba da ngay wéet waaw maanaam jaamu yàlla googu ñu néew ñoo koy def ñoo ko man ñëpp a ngi nelaw daanaka yow nga jóg di wéetal yàlla moo tax alxuraan tagg leen tatajaafa junubuhum anil madaaji'i ak wa bil ashaarihum yastaghfiruun nangam waaw tagg leen ci alxuraan ñi nga xam ne dañuy ñàkk a nelaw loola nag sa kem kàttan bu fekkee sa wér ak sa liggéey may na la guddi gépp baax na bu la ko muy doonte da ngaa yeewu jàpp julli yaari rakka dong bu ko xeeb waaw ñaari rakka sax dee su ko dong loola doy na sëkk téewul nag koo xam ne da ngaa nekk ci ab liggéey nga xam ne sa liggéey mayu la ko ndax nag ngay liggéey bëgg a fanaane naafila loolu mënta nekk boo yeewu doo mën a naafila doo mën a liggéey te liggéey bi ngay liggéey di ci dund ak sa njaboot gi moo ëpp doole naafila gi moo ko ëpp doole kon nooy def da ngay góorgóorlu ba jullig timis ak jullig gee nga di ko defee ci mbooloo yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ku koy def yaa ku fanaane naafila yéen a yem ba mu des nag ki fanaane naafila ba noppi nag dem julli gee ak timis te mbooloo ba kooku moom kon dana la raw ndax li nga def da koo def ba noppi yokku ca leneen ñàkk a nelaw nee ñu boo ko mënul sax nga yeewu ci guddi gi def benn téeméeri subhanallah wala nangam ba tey neen dana ko wuutu wa uslatan ak beru moom dana ko indi léegi beru mooy saa yoo xamee ne gis nga ne adduna dafa jaxasoo ba boo jaxasoog nit ñi danañ la yóbbaale ci seen caaxaane yi nekk ak seen commentaires yi yóbbaale ci nga jëw yóbbaale ci ndax dañuy débat ne nangam su ko ne mënoo ñàkk wax ca débat ba nga wax ca dara mu nekk ab jëw ñaar buñ la dugalee ci coow rek boo wut ni ko da nga wax loo xamul su boobaa nag te boo beroo di nga mën a jaamu yàlla ni nga ko waree am na lu ñu sant ci beru waxuñu la nag yow képp nga beru di tëju fenn déedéet mooy nga wattandi ko ab jaxasoo bu bari rek ak débat yeeg fréquentation yi sëñ bi dana ko leeral fay ci ginnaaw suma istiqaamatan topp istiqaama nag mooy tegu ci yoonu doo ëppal doo yéesal ba tey loolu lu jafe la lu ci ëpp nit ñi dañuy ëppal lool mu dëggee ci tarixa yi nga gis nit koo xam ne naan man ab taalibe sëñ Tuubaa waaye da nga gis ne day ëppal ba di ci dugal ay bokkaal yàlla lu ne nga gis koo xam ne day yéesal moom day jàpp nit yàlla du leen teg fenn day jàpp daal alxuraan daal moom saahir la alxuraan mënoo cee faju mënoo cee dara ndax li man daal mooy da nga koy jàng dégg maxanaay mu mën laa boo ko mënul nangam kooku dafa yéesal dafa néewal mbir mi maanaam am na ñoo xam dem nañ ba ci ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax maanaam moom ci jëmmam amul dara lu ñu war a barkeelu ci moom wala dara nangam moom yàlla da ko yónni woon li muy jariñ daal mooy ñëw ne yàlla ma yónni lii la la jariñ mooy nga topp loola jeex na amul lu ñuy barkeelu ci moom wala di ñaan ci déedéet ba jëkkee nag mooy diggu doomu nag mooy mbir mu nekk nga jox ko àqam doo ci ëppal doo ci yéesal istiqaama lu nekk nañ ko santaane nga defe ko noona doo yokk doo wàññi mooy ne coow ca yoon wa doo ëppal doo yéesal moo tax ma ne fa ni'mat xasla istiqaama mii day baax na lool nit ki jikko woo ko al imaam al Ghazali nag daana yokk naa ci ragal yàlla ci zahir ak ci baatin ñu ne ko def yow kay loolu nag naan tëj naa ko ragal yàlla ci zahir ak ci baatin moo ëmb yee nit ki boo ragal yàlla zahir ci baatin kooku mooy noppi ci lu amul njariñ mooy xiif bu dugg doomu du nangoote lekkati ba biiram fees day wattandi ko bidaa kooku day tuub kooku day ñàkk nelaw kooku day beru kooku day def nangam kon taqwal ilaahi zahiran wa baatina kooku moom mooy lépp boo ko waxee moot kon al imaamul Yadaaliyu dafa tënkaat mbir mi mu ñëw nag léegi ci beru al uslatu gee mu la jàngal mu ne watajibu dana war al uslatu beru in xaafa ndeem ragal na alfata cem si mooy nit ki ala fasaadi diini ci yàqu diineem in sabata ndeem sax na aw daxaloo wala ñu tàbbi ñoom nit ñi fii fitnatin ci fitna xat saxulat yoo xam ne diis na wanaata lott na moom waa ji xan dafiha walis jañ fitna ji wa illaa bu lii amul nag xarumat kon beru day araam saa yoo xamee ne gis nga ne adduna yàqu na yàqu goo xam ne foo toog ñu dugal la ci ak mooy yàlla wala wax loola loo xamut wala nit ñi dañoo xaajuloo def ay groupe ñee naan ñee baaxuñ ñee naan ñee baaxuñ waxaalati yahuda laysat nasara ala shay'in waxaalati nasara laysul yahuda ala loolu day ba jamono day am foofu def ay kuréel ku nekk ne sama kuréel dong nga baax kuréel man baaxut yéen ñëpp da ngeen war a bàyyi li ngeen nekk kenn nangam te ñoom ñëpp ay jullit lañu
ah te boo faree fee ñu ne la nangam boo faree fee ñu ne la nangam kooku daal di équilibre nag équilibre nekk ci digg bi bañ a parparloo far nag baax na moom far mooy saa yoo gisee ne lii kat dafa dëppook alxuraan ak sunna nga ànd ca loola waaye nag képp ko dëppook alxuraan ak sunna nga bàyyi ko ca loola donte daa jaar yoon wu bokkut ak loola. nee na beru nag saa yoo xam ne dëkk bi mel na nii wala jamono mel na noona nga ne saa yoo jaxasoog nit ñi ñu yàq sa diine wala ñu tàbbale ci ay fitna ak ay xulóog ay nangam te yow kat loola lottu nga ci mënoo koo jeñ lañ la yàqal sa diine mënoo ca dara da nga ca tàbbi te doo ko yëg sax mën naa am fitna dañ lay dugal it mënoo ca dara mënoo koo dindi su boobaa kon beru day war waaw téye sa bopp nag wattandi ko ay jaxasoo lu dul la mënta ñàkk loola day war la mënta ñàkk mooy la lislaam santaana bu ñu la yëgalee xewu jàmm nga dem boo bëggee dem jënd wala bëgg a jaay nga def ko boo bëggee liggéey nga liggéey waaye nga wattandiku nag jaxasoo bu ëpp bi nee na su boobaa jaxasoo bu la wóore ne boo jaxasoog nit ñi ñu yàq sa diine wala ñu tàbbal la ci ay fitna joo xam ne doo ca man dara subaa jaxasoo ba dafa war mooy boo ko deful da ngay am bàkkaar bu fekkee nag lii amut kon jaxasoo ci boppam dañ koy tere waaw bu dee boo jaxasoog nit ñi da nga ca mën a jariñu te doo ci jële benn lor te duñ la dugal ci fitna wala mën ngaa wattandiku fitna yooyee su boobaa kon dañ lay tere nga beru sa ruq rek déedéet nga beru sa ruq déedéet dañ la koy tere waxal ndax nag isa man tafayaa ndeem dàqu na ñoom ñaar ñii mooy duñ yàq sa diine duñ la dugal ci fitna ñaar yooyu bu amut léegi nag fal afdalu kon ndax la gën xultatuhu moo di jaxasoog nit ñi li kas bi xayrin ngir fàggu aw yiw ci ñoom yaxsul woo xam dana amee ca jaxasoo ba aw afdalu wala boog la gën sax al uslatu mooy beru rek lil fawaidi ñeel njariñ ya aydan ba tey li muxlisil ñeel bépp aji sellal murid di nga ko aji nam ma jëm ci yàlla aabidin ko di ab jaamu kat yàlla waaw léegi nag nga ne ko waa xam nga fee dana la bu la wóoree boo jaxasoog nit ñi yàq sa diine wala ñu dugal la ci fitna joo mënul dara beru day war day nekk lu war nga ne ko waaw léegi bu fekkee ne nag su ma jaxasoog nit ñi duñ ma yàqal sama diine duñ ma dugal ci fitna su boobaa looy àtte bi ndax ma dem jaxasoog ñoom ngir mën a am ci ñoom yiw ndax nit ñi boo jaxasoog ñoom di leen dimbali di leen defal dara léeg-léeg nga jàppale leen ci dara wala ñu jàppale lool ay njariñ la te mën nga jële tuyaaba ndax loolu moo gën wala boog ba léegi rek ndegam mucc xaw naa jafe ba léegi rek daal beru xaw a téye sa bopp ci yu bari ngir njariñ ya ca nekk mooy xëy na doo rëccile doo tarxis ba dugg ca tarxisee nit ñi di tarxisa ndax loola moo gën ñu ne ah su boobaa de duñ la wax bee moo gën duñ la wax bii moo gën dañ lay indil dañ lay xaajaleel mbir mi dañuy xool waa ji ci boppam fan la niveau am toll fan la ngëm yàllaam ak tawxiidam ak njubam fan la toll mooy dañuy xool bu fekkee ne waa ji gis na ne bu jaxasoo ca mbooloo ma bu ñu nee jaxasoo gi nag waxuñu jaxasoo fu ñuy mooy yàlla déedéet mooy jaxasoog nit ñi rek bu fekkee ne boo jaxasoog moom diineem du ca yàqu wala mën naa sàmm diineem ba diineem du ca yàqu te bu beroo tamit beru gi moom du ko jural lu bari te bu jaxasoog ñoom mën na cee jëlee tuyaaba ndax xëy na mu ngi leen a jàngal wala mu ngi leen a taxawu ca dara wala nit ñi dañ koy yittewoo dañaa ko yow jaxasoo moo gën ci yow ndax jaxasoo gi seetlu nañu du ko wàññi lu bari te beru gi amulu ko njariñ lu bari daanaka xanaa lu dul njariñul bakkan rek ndax boo beroon nit ñi luñ la tooñ lu ñu def dara gis ñoo xam ne dañuy bëgg yëfi tubaab dañuy beru fu ruq nga xam ne kenn du leen yàqal dara kenn du leen def kooku nit ñi du njariñ ci moom dara dafa neex nag bu fekkee ne kon kooku dañaa ko jaxasoo moo gën ci yow waaye bu fekkee ne wax dëgg yàlla bu jaxasoog ñoom kat wax dëgg mën nañ koo tarxisloo la ñu yóbbu ko ci dara te moom bu beroo ci lay gën a mën a xalaat boroomam ci lay gën a mën a def ay jaamu yàllam ci lay gën a sellale tey nekkul ku nit ñi soxla nga war a jàngale xam wala dara wala imam nekkul ku mel noonu nga nit ñi moom faaw nga jaxasoog ñoom ngir mën leen dimbale kooka dañaa ko yow de kon beru moo gën ci yow kon noonu lañ koy xaajalee loolu la sëñ bi di waaj wax ci ñaari ci bayit yi ñu jëm moo tax ma ne isaa afaadat ndeem jariñ na fikratan xalaat maanaam beru gi isaa afaadat ndeem jariñ na moom beru gi fikratan xalaat lu jëm ci wàllu diina ak wàllu yàlla walam yutiq te attanut moom waa ji ala adan naasi ci loru nit ñi bi sabrin ci muñ yattafiq boo xam dana dëppoo walaysa daa tarafuin te déer muy borom ak rëy rëylu borom ak yëkkatiku borom ak seerlu ca beru ga bihaa ca moom beru ga walam yuxtaj te aajowoowuñ ilayhi jëm ca moom lil masaalihi ngir soxlay nit ñi al masaalih mooy soxlay nit ñi moo xam àttekat la wala ab jàngalekat la wala imaam la naam nee ma waaw kon su boobaa beru ko moo gën gis nga ko mooy la ma waxoon rek mooy bu fekkee bu beroo ci lay gën a mën a wéetal boroomam
te bu jaxasoog nit ñi tooñ yi koy nit ñi tooñ ak lor yi ak wax yu ñaaw yi muy dégg loola moom attanu ko. te beru gi muy beru tamit jubluwu ci di wane ne moom dafa rëy moom daa gën nit ñi dégg nga wala boog muy wane ne moom dafa dëdd wala nangam jubluwu ci loolu di tëju ñu naan ma nga nee bu génnee loolu jubluwu ci loolu te it nekkul ku nit ñi yitte woo bay soxla woo ci moom subaa kon kooka beru ga moo gën gis nga sart yooyu yëpp mi ngi noonu. amma isa sabara ndaal ne muñ na moom waa ji ala asaahum ci seen lor ndaal ne mën naa muñ ala asaahum ci loru nit ñi boo jaxasoo ñoom faaw ñu lay def ay mbir léeg-léeg bu fekkee mën naa muñ seen lor walam tufidu te jëriñu ko fikratan ak xalaat wa nasaran ak settantal aw innahu wala naka moom xasada jublu na ci beru gi li tarafax ngir yëkkati boppam rek bihaa ci moom lima fiihaa ngir li nekk ci beru minat tamattuxi ci xéewlu ndax kenn du la tooñ kenn du la def dara fon nu di bar kon soppeef na xultatuhu ak jaxasoom in salima ne mucc na min kulli afatin ci bépp gàkk-gàkk xawanhaa boo xam ne làq na ko moom beru faala man na nga xam dégg nga ko mu ne nag bu fekkee nag waa ji wax dëgg yàlla nit ñi mënuñu koo lor wala lor yi moom attan na ko mën na koo dékku te beru geet du ko jural résultat bu bari xëy na bu beroo sax day fi ne am na ñoo xam ne bu ñu wéetee ci la ñuy xalaat lu ñaaw waaw ñu bari seen xel day nekk ci lu ñaaw wala mu nekk ci ay fooye seen bopp wala nangam loolu la ko waral mooy wéet ku mel noonu kooku beru baaxul ca moom. kon bu dee attan na lori nit ñi te wéet ga du ko jariñ dara mën naa am sax ak mooy yàlla koy gën a yokk wala sax moom beru ga mi beru nekkate rëy rëyul rek la ci jublu di wane ne moom dafa raar dafa jafe di tëju ngir ne ñu ne daa jafe ngir bu génnee ñu ne nangam loola rek la ci jublu ak tamit ngir mucc ci xéewal gi nekk ci beru nga xam ne boo beroo nit ñi duñ la sonal doo dégg seeni coow doo dégg jeew yu gone yi nangam yooyu yëpp doo ko dégg loolu doo nga tax muy beru kooku subaa dañ naa ko bàyyil beru bi tey jaxasoog nit ñi ndax yow beru bi lor nga ci jële ndax rëy rëylu ak bëgg adduna ak bëgg daraja nga ca jële tey tuyaaba mi ngi lay raw jaxasoog nit ñi léeg-léeg ñu di la tooñ léeg-léeg nangam loola ci ngay ëppee tuyaaba kon demal nga jaxasoo ji ci sartum nag gàkk-gàkk yi nekk ci nit ñi yu koy mën a moyloo yàlla wala ñu koy tarxis loo mucc na ca ba noppi amma isa maakaana ndaal dem nekk na moom waa ji muxtaajan di ku ñu aajo wala hoo jëm ca moom li ajli islaahin ngir yéwénal mbiri nit ñi fa uji bat kon waralees na jaxasoog nit ña lëhoo ñeel ko bu xadara darurati kem lor ja la mënta ñàkk ka taalimil wara ni nga xam ni ngi jàngal mbindeef yi wakal jamaati ak ni ngi jiite mbooloo ma rawaahu soloo na lii nettali na lii man daraaka ka xam kon al imam al-Xasaali lay dellu ndax tudd ko dafa indi damir ji rek nee na nag bu fekkee ne waa ji boroom xam-xam la bu war a jàngale wala boog nit ñi dañ koy faral di soxla mooy yéwénal ñaar ñu xuloo wala jëkkër jabar ñu xuloo wala kër gu am jafe-jafe wala miraas ya moom faaw mooy ñëw di lijjanti nit ñi wala daa war di waxtaan ak nit ñi ci wàllu diine wala boog mooy kilifa diine gi nga ne nit ñi moom la ñuy déglu kooka nag moom mënta beru kon kooka faaw muy génn di jaxasoog nit ñi di lijjanti seeni mbir waaye su boobaa nag man la mënta ñàkk rek loola mooy waajib ci moom la mënta ñàkk bu defee la mënta ñàkk ba noppi nag la ca des nga xam ne moo ko moomal boppam loola bu ko neexee mën naa beru di wéetal boroomam kon loolu moo di beru kon dafa am ay charte néew njëkk nit ki jékki-jékki tëju wala ngay ak gone gu ndaw tàmbali tëju sa néeg bu lekk jotee ñu jox la nga lekk jeex na nga tëjuwaat loolu amul benn njariñ kon nit ki da ngay lu nekk rek day équilibre nga xam lii lan lañ ci bu ñee beru lan lañ ci jublu ak yan charte lay tënku nga doog koy def loolu lu mat a bàyyi xel la wallahu taala aalam xaqiqatu tawbati dëggi tuub tarku dambin mooy bàyyi bàkkaar sabaxa bopp jiitu woon na misluhoo moroomam misluhoo bu mel ne moom li wajhi rabbi ngir jëmmi buur bi yàlla xalaxtiyaarin ci anamuk coobarewu nag laaka mislil bakam déet lu mel ne ki luu mu ñàkk a mën a wax wadaa i farjin ak jàngoroy pëy ab sawukaay waa aman ak gumba wa samam ak tëx bal li am ta am kay mooy tarkuhu moo di ak bàyyeem mooy bàyyi bàkkaar ba faxat képp li ta'zimil azim ngir màggal yàlla mi aji màgg wala xaw fi ak ragal aydan ba tey min azabihi ci mbugalum yàlla ma al alim may aji metti ma an nadaamati ànd ak réccu nag xalaamaa ci lépp loo xam ne xadd xalaa wëyoon na min al maasi ci ay xeeti mooy yàlla wala uyubi ak ayib musjalan ak nu mën a demee ndeysaan lan mooy tuub nee na tuub day buñ ko waxee mooy nit ki bàkkaar bu mu toggoo woon di ko def xam ne ma ngi ko daan def mu bàyyi bàkkaar ba te bu mu koy bàyyeet mu bàyyi bàkkaar ba ngir jëmmi yàlla xam ne ne lii jaaduwut rek mu bàyyi ko
nga ne moom moo ko coobarewu. wax dëgg yàlla mënoon naa continuer di carte, mënoon naa continuer di liggéey bu araam, mënoon naa continuer di njaalo, waaye mu bàyyi ko ngir ne xam na ne lii du ko jural jàmm. yàlla yooyowut ñu koy defal lii, buur bu màgg la, bu teree rek des ko war a bàyyi. waxantumaak nag mu nekk loo xam ne ak ci ñàkk sa wérgu yaram, ñàkk ci sa nàngam, ñàkk ci sa nàngam ba tabarkàlla. waaye nag waxuñu nit ki di wax lu bon ba yàlla dogal aw làmmiñam dagg mënatut a wax mu bëgg a jàppe loolu tuub, déedéet, kooku ñàkk pexe la. wala nit ki di njaalo ba yàlla am mu feebar boo xam ne mënatut a sëy mu doog wax ne kon naa far tuub, déedéet. wala muy xool lu bon ba gumba, wala muy déglu lu bon ba tëx, déedéet. kooku moom day mel ne nekku ne da koo bàyyi ngir yàlla, waaye da ca mënul dara, même bu ko bëggee defit da koo mënatut. kon da ngay tuub ci jamono ja ngay mën a def lu ban nga bàyyi ko ngir yàlla ak ngir ragal mbugalum yàlla, ndax bàkkaar mooy indi mbugalum yàlla. saa borom yal nañ ci yàlla musal leen ci. ànd ak nga rëccu nag ba lépp loo xam ne dafa jotoon a jàll, nga ne da ngay rëccu ne li ma jaaxal mooy li xas ba jàll mënatuma ca dara, waaye li ma dëgmal ci kanam moom insha allahu rabbi du ma jaarati mukk ci lépp luy xeetoog mooy yàlla. njuumte nag mënta ñàkk, waaye heure bu ma juumee jubbantikuwaat rek te tuub loola rek. donte da ngaa tuub saytaane nattu la nga defaat ko ba muy juróom-ñaar fukki yoon it yow del tuub rek, ndax tuub gi ngay tuub yàlla mën na cee jóggi jéggal la. waaye boo ñàkkee tuub nag kooko saytaane dalay daal di man, te loolu la ñuy al israr mooy di nuur ci bàkkaar, te loolu day waral mujj gu ñaaw. yàlla na yàlla musal ñu ci, nee ñu nag ki nga xam ne daan def bàkkaar ba yàlla dogal mu feebar wala mënatut, bu fekkee tuub na digganteem yàlla te yàlla xam ne tuub gii kat nekkul ne lim feebar dong nga tax, waaw ca dëgg-dëgg tuub na ci xolam, yàlla xam na loola, xam ne bu ko delloo woon ab gisamit du ci xoolatul araam, subaa nag yàlla dana ko nangul insha allah. wa niyatun ak yéene an laa yahuuda bam bañ a dellu sarmadan ba fawoo fawu li kulli shay'in jëm ci mépp mbir moo xam ne laysa yurdi du gërëm loo assamada yàlla ka ñu jëmale ci moom aajo ya. bokk na ci sarti tuub gannaaw ba nga réccu ga moom mooy li jàll ba noppi, li nekk sa kanam nag mooy nga yéene ne fii ngay faatu moom doo dellooti mukk ca njaalo googee nga daa def, doo dellooti mukk ca liggéey bu araam ba nga daa def. wa hakasa kenn ku nekk la ngay def te mu araam xam nga ko, nga yéene loolu du ma ko defati. même bu la seytaane nattoo ba nga defaat ko nga tuubati rek, nga tuubati ndax tuub day toroxal seytaane, ndax seytaane bu góorgóorloo ba def loolu lu bon nga tuub boo tuubee rek day torox, day perte lam liggéeyoon lépp. bokk na ci tuub waradduhu akuk delloom, moom waa ji tuub na delloo kullal mawaalimi bépp ci tooñaange yi, bépp tooñ bu mu tooñoon keneen naka delloo ilaa arbaabi jëme ko ci seeni woroom. kama nazamtu ni ma ko waye woon awalan ci njëlbeen, faraajaxan na nga nafaraat nidaamana sunu wayu lil axdari ñel imaam al axdari tajidhu kon da nga ko fekk waadixan muy aji leer wuduuxal xamari kem leeru weer wax. bokk na ci sarti tuub it nag, tuub daa am ñaari xaaj: tuub sa diggante ak yàlla, mooy yàlla dalaa teeroon bàkkaar bi nga def ko, ak tuub sa diggante ak nit ñi, sa moroomi jaam ñi. kon bokk na ci tuub mooy nga delloo tooñaange yi, saa yoo xam ne da ngaa jëloon alal nit nga delloo ko, boo cartonoo moom ba gañe ko nga delloo ko, ngoo sàccoon alalam wala nga nax ko ci lu dul dëgg, moo xam da ngaa yor comportement bu mu jàpp ne baax na ba tax mu jàpp ne ci nit ñu baax ña nga bokk, mu yëkkati dara jox la ko ngir loola kese, ndax loolu yaa ko woote. waxuñu nag yow ngay góorgóorlu wënoo kenn dara, nit ñi ñoo rafet ci yow njortu rek, waaw yow yaa jekk di muuroog yow foo toll yor course di toj ba nit ñi ne yii kii nitu yàlla la, nitu yàlla jox leen baax na, xaaral ma jox la, fekk yow loola dóor rek nga ko jàppee, subaa loola dëgganut. wala boog nga tooñ nit ki ci lan, li ma njëkk wax mooy wàllu alal. raddul mazalimi ñaari xaaj la, koo xam da nga koo tooñoon ci wàllu alal, kooku da ngay delloo alal ji ne ko sëñ Tuubaa jàngale woon ci al axdariyu, wa hakada raddul mazalimi jamii yuaddu min shurutiha inda al muti' summa al mazalimu atat qismayni amwalan a'radan bi ghayri mayni, noonu la ko jàngale woon. kon benn nit ki nga tooñ ko ci lan, nit ki nga tooñ ko ci wàllu alalam, su boobaa da nga koy delloo. maanaam Bàcci Jóob dafa jëloon alali Moodu Jaxate ci anam bu mu ko mën a jëlee te jaarut yoon, da koy delloo. waaw lii de wax dëgg ya maa ko jëloon ci yow, wala boor la woon ci yow, wala keroog maa ko fi jëlu wala nangam, nga delloo ko. wala boog
bu fekkee na ngaa fekk Moodu Jaxate moom génn àdduna faatu nga laaj Moodu Jaxate ñan la fi bàyyi ci njaboot ñu ne diw ak diw di nga dem ne lii seen bàyyee ko moomoon nga ne su boobaa jëru sax ngay leeral naan maa ko sàccoon wala nangam lii seen bàyyee ko moomoon kon xam naa comme yéen a ko doon kon defe naa ci miraas mi lay dugg nga jox leen ko su boobaa ba léegi fay nga ko da nga ci boole tuub nag da nga ci boole tuub. bu fekkee nag da ngaa fekk ña ko war a doon xamoo leen wala boog ñoom ñëpp faatu nañ subaa da ngay saraxe alal ja te yéene boroom yool ba su boobaa ba léegi rek loola bokk na ci loola day dugg ci ak tuub. li xaw a doy waar nag mooy bu fekkee ne da nga koo tooñoon moom ci jëmmam da nga koo saaga woon wala nga xasoon ko wala nga tuumaa ko lu dul dëgg wala nga sosal ko wala daal nga def ko loo xam ne xaw naa doy waar loola bu fekkee ma ngay dund te loola luñ mën a wax la da nga koy tudd da nga koy tudd nga baalu ko xaq. bu fekkee loo xam ne mënee su koo wax ndax am na jëf yu ñaaw yoo xam ne mënoo ko def nit te xamu ko woon nga di ko waxaat loolu da ngay sulliwaat ak noonu seen diggante loola doo ko wax dara da nga koy baalu xaq rek fekk loola nga ca jublu loola nga ca jublu mooy bu fekkee ne mu xamu ci woon dara bu dee nag ba nga ko defee moom yëgoon na ko da nga koo tuumaaloon ba mu xam ko ngeen xuloo ci wala nangam kooku mën nga naa ko la ma la defoon maa ngi koy tuub damaa juum nangam maa ngi ñaan nga baal ba xaq kooku da nga ko koy wax ndax xam na ko ba noppi. waaye boo ko defee lu bon lu mel tëdd ak soxnaam wala yu mel noonu ginnaaw bàkkaar bi nga xam ne mooy bàkkaaru njaale bi nga xam ne sa diggante ak sa borom la yaak ndaw sa waaye bàkkaar bi nga ko ameel nag mooy xotti xormaam di tëdd ak njabootam wala doom wala yu mel noona loolu doo mën a ñëw nag naan ko damaa def nangam jéggal ma ko loola da ngay comme yëgu ko woon loola jàmm la ci moom waaye bis bu ko yëgee day gën a metti kooku da nga koy baalu xaq rek nag da nga koy baalu xaq ndeysaan. léegi nag jafe-jafe bi mooy kooka bu fekkee daa faatu koo tooñoon ci wàllu deram da ngaa teg ci deram lu jaadut maanaam du alal waaye wàllu deram wala njabootam wala lu bon wala yu mel noona jëw wala xas wala yu mel noona tuuma toog fi nga toog naan diw njaala ko la diw nangam tey wax dëgg yàlla faatu na kooka nag moom yowmal xeyam faaw da nga ko fay kon loolu suñu waa fale yukk siran kooka nay baril aw yiwam wala yarju afa rabbi te mu yaakaar rek nay baril aw yiwam te yaakaar ne yàlla mën na ko fayal bor booba waaye bu aw tuyaabam bëree bu yowmal xiyaamee bu fayee ñi mu amee loon bor du tee mu dese ndax kooka nag yuxaasabul maru ala al qitmir ma al fatil wa ala al naqir loo tooj nit ki doonte lu toll ne fepp suuf la da nga ko fay. kon loolu moo tax suñu tubaab ne la delluwaatal te way ma wayoon al imam Laxdari wayoon nga xool ko mooy al jawharu nafis andi la ko ne ko ci moom leer. al imam al Akhdari mooy Abu Saydin al Cheikh Abdourahman ibnu Cheikh Mouhamed Saghir al Akhdari moom nag nee ñu daanaka ak dundam dafa barkeel waaye fanweeri at ak ñett daanaka weesuwu ko taarif na yu bare bari waxtaan ci wàllu mantiq waaw sulamul murawnaq ak lu mel ne way wu siiw al jawharul maknun loolu ci ilmul balaaxa nga ne yàlla mayoon na ko mu siiw lool ndeysaan tabaarkalla yal na ko yàlla fay. kon boo delloo foofu ca ngay fekk lii sëñ bi di leeral nii kon raddul mazali bi mooy koo tooñoon bu dee alal nga delloo ko boo ko fekkul nga delloo ko ay mbokkam boo fekku xamul ay mbokkam nga saraxe ko yónnee ko yool ba bu dee da nga koo tooñoon tooñ boo xam ne mën nga koo tudd nga tudd ko baalu ko xaq bu dee mënu ko nga baalu ko xaq rek bu faatoo nag bay boo ngay xëy na di jàng dara di ko ñaanal ngir mu nekk tuyaaba ci moom ngir ëllëg nga mën ko faye waaye ngay ñaan yàlla mu fayal la ko ndax yàlla mën na la ko fayal waaye saa yow tooñee sa moroomu jaam kooka ngay baalu ji xaq. sëñ Tuubaa daal di ñëw nag ci wàllu tasawuf dellu si waat nee na xultu wax naa mën sëñ Tuubaa fa jiilu za samaani maasuk jamono jii jahiloo réere nañu ilma tasawufi xam-xamu tasawuf fa ahmalu tañu neenal nag xayran aw yiwu bari waaw fa ahmalu tañu neenal xayran aw yiwu bari is jahilu ngir réere nañu bi kawnihi ci nekk gum nekk moom xam-xamu tasawuf sabilan di aw yoon li xadratillaahi jëm ci péyub yàlla ba fa qaaboo tañu sooy jiilan mbir mu ñi ak maas ndeysaan nee na cay jamono jii day fédération bi fi nekk dafa mel ne xam-xamu tasawuf lañ ca xam bariwut réere nañ ko lool lii nag sëñ Tuubaa jamono ju yàgg la ko doon wax waaye gis nga jamono jii rek dafa mel ne tay la bokk na ci li yàlla may nitu yàlla mooy ay waxam dafa mel ne day ànd ak jamono ndeysaan nit ñi réere nañu xam-xamu tasawuf bu dee jamono jii moom ñaar lañu am na koo xam ne moom naka jekk day noonoo tasawuf di ko weddi kooku sëñ bi mi ngi ñëw ci kanam tuuti loolu la koy waral mooy gàtt xam-xam wala iñaan
wala iñaane nit yàlla yi, ñaar yooyu moo koy waral. waaye nag bu dee nun ñi nga xam ne ñooy askanoo ci tasawuf it daanaka liñ xam ci tasawuf bariwut, lañ ca xam mooy wax, maanaam dund ko. lañ ca xam daal mooy man ci tasawuf laa bokk ndax sëñ diw nangam mooy sama sëriñ kese, waaye nag ñoom li ñuy bind ci téere yi nga di ko jàng ngir jëfe ko nag loolu lu jafe la. kon dañ koy wax nii rek waaye duñ ko dund, loolu it jafe-jafe la wax dëgg yàlla, jafe-jafe la. nee na dañoo réere tasawuf, xamuñ ne tasawuf kat yoon la wax nit da cay jaar ba àgg ca boroomam. loolu nag bañ ko réeree lam leen jural mooy daanaka ñoom génération bépp daanaka dañoo sooy mooy ngay wut dara te amoo ko, nga dun wut dara amoo ko, wër ba sonn amoo dara, dañoo sooy. wajahiloo réere nañu bi kaw nii ci ak nekkam moom tasawuf xayra zuxar wala xayra suxri di ngën gi denc, di gën ci lu ñuy denc yow ma taxaabuni ci bisu xëbbante ba, isil xawlu ndem tiit ga xadara teew na ndeysaan. wajahiloo réere nañu tamit bi kaw nii ci ak nekkam moom tasawuf xayra ulum di li gën ci xam-xam yi, wala di gën ci xam-xam yi. waaw xayra ulum di gën ci xam-xam yoo xam ne yuf nii dana jeexal alfata cim sa umrahu ak dundam fiihaa ci moom umuman mboole seen. nit ñi dañoo xamul ne mboolem lu nit def, lu nit jàppe ab denc ngir bisu yowmal xiyaam bu jotee, bu tiit ga amee, maanaam jamono metti, loolu ngay dégg ci yowmal xiyaam yëpp bu amee tiit gu metti googee, dañoo xamul ne loola denc bi gën ci denc boo mën a denc ngir mu xettali la yawmu taxaabun saar la ci alquran yu sabbihu googu suratu taxaabun mooy xëbbante, xeetu lu mel ne ndaxante. ndax ëllëg yowmal xiyaam bis penc ba yéefar yi yàlla da leen ni woon seen kër ca sawara, seen kër ci àjjana. yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañoo jàngale ne jaam bu nekk dana am ñaari kër. bu fekkee dafa gëm yàlla, bu demee bis penc yàlla dañ koy woon këram nga nekkoon ca sawara, ne ko kër gee moo ne sa kër la woon. bu fekkoon ne gëmoo yàlla te góorgóorlu, ndegam gëm nga yàlla te góorgóorlu nag lee lañ lay fayee mooy kër gële ca àjjana. bu fekkee tamit yéefar bi la loolu lañ koy wax, ne ko gis nga kër gee ci àjjana mu gis xéewal yi ak yépp, loolu nag xeetu mbugal la. ñu ne ko gis nga sa mënoon naa nekk sa kër bu fekkoon ne góorgóorlu nga gëm yàlla, waaye comme góorgóorloo gëm yàlla, waaw su boobaa nag sawar ngay jëm. nga xam ne kon yéefare kër yi ñu waroon a am muy ay këri àjjana, ndegam gëmuñ yàlla, jullit ñi ñoo koy donn. mu mel ne nag jullit ñi dañ leen a njuuy nax leen, moo tax ñu koy tudde yow mu taxaabun. nee nañu kon nee na li gën ci lu nit ki di jàppe ab denc ngir mën caa jariñu bis penc, nee na mooy xam-xamu tasawuf bii nga di ko jëfee. nit ñi demee réere nañu tasawuf nekk gi mu nekk mboolem xam-xam boo xam nit ki da ciy jeexal ak dundam, nee na xam-xamu tasawuf moo ca gën. ndax mooy lan, mooy xam-xam bi nga xam da lay xamal sa bopp, xamal la say jikko yu ñaaw, tàqali la ak melo yu ñaaw yi, waaye takkal la melo yu rafet yi. te yeneen xeeti xam-xam mën nga ko am ba mu bari nga raw ca ñëpp, te du tee nga yàqu, te du tee nga bon, te du tee nga gis sa bopp, du tee nga rëy. wa jahiloo réere nañu bi xawsihi ci ak làqam moom tasawuf, moom xam-xamu tasawuf istiqaamatan ak jub, wa manaihi ak ku tereem alfata cem sa minal malaama ci dikke luñ koy yedde. nee na xamuñ ne tasawuf mooy xam-xam boo xam ne boo ko jàngee te dund ko, li ñu tudde istiqaama mooy ne coow ca yoon wa, doo ëppal doo yéesal ci nga koy mën a amee. waaye xam-xamu tasawuf fi nag la ca nekk ci ay melokaan yu rafet day musal nit ki ci muy jëf yu ñaaw yoo xam ne manis na ko caa yedd ci àdduna wala ci àllaaxira. ndeysaan ndax bu ngeen seetloo mbokk yi, mboolem kuñ lay taggal ci ak mbaax tam yéeme jikkoy tasawuf la yoroon. tasawuf nag du jëmi baat bi nii rek, bu dee tasawuf ci wàllu baat nii moom loolu moom nit ki tam amul solo, waaye la am solo mooy tasawuf ci manhaj. ndax tasawuf ci manhaj mooy yonent bi nam ko doon dunde, saxaaba yi di ko dundee noona, mu santaane ko noonu, te moo de al ihsaan. kuñ la taggal amul kenn kuñ la mën a génne la ci lislaam naw ko di ko tagg, lu dul buñ la nettali ci ak dundam da nga gis ne kooka ni tasawuf di dunde la doon dunde ci wàllu woor, ci wàllu fonk turu yàlla, ci wàllu fonk alxuraan, ci wàllu saraxe, ci wàllu dëdd àdduna, ci wàllu loola foofu nga koy fekk kuñ la mën a tuddal nag. doo fekk mukk ñuy naw ci diine nangam muy fanaanee nelaw nu mu ko neexe, di lekk nu mu ko neexe, di déedéet doo ko fekk. kon jëm mi yokku tasawuf moom loola bépp jullit bu baax bu ñuy tagg faaw loola boo jànkate ak dundam da nga ko ca fekk. même ñi weddi tasawuf yu mel noonu yëpp mboolem kuñ fonk bu fekkee ne kooka ca dëgg-dëgg tabaarkàlla nañ ko waxee noonu la demee, nit ku baax la da nga fekk ci moom buñ la bindilee ay histoire am da nga fekk ci moom loola. waaye bëgg a jël diine ji rek à la légère nag naan moom daal moom toogal bu julli jotee na nga kàbbar julli, jeex na bu koor jotee na nga kii, loolu day mel ne rek entraînement wala xiifal. te bàyyi woo xel jikko ya ca nekk yonante ba sallallahu alayhi wasallam santaane ko.
Sëñ Tuubaa nee na wa baaduhum lenn ca ñoom gayru murtadin nekkut ku gërëm bi ca tasawuf lu tax lil xeqdi ngir ak nooneel ngir ak mbañeel wa kaw nii xal bi ak nekku xolam ba daa maradi boroom ak tawat wa baaduhum lenn ci ñoom ñi kontur tasawuf yan mii da koy askane li taamuqi jëm ci xóotal diine mooy jëm ci ak xóot fi diine ci diine ci wal ifraati ak ëppal laa taalluqun du ak aju rek ci diine nee na bu foo fekk ñiy contre tasawuf weesuut ñii may waaj a lim ñenn ñi xam nañu de waaye ak nooneel ak mbañeel moo leen dugg dañuy bañ gaañu baax ñi ngir yiw yu bari yi leen suñ borom defal ñu di ko weddeek nangam loolu nag la koy waral mooy xol bu feebar ndax xol bu fekkee ne dafa mucc ci feebar mooy lu nit am da nga ko yéene ndax gëmub dogal daa bokk ci gëm yàlla. ñenn ñi dañuy askane tasawuf naan tasawuf dañoo mën a xóotal ci diine dañuy yokk ci diine lu ci bokkut ñu bàyyi xel nag bu ñu nee tasawuf dëgg-dëgg mooy ñi tegu ci tasawuf dëgg-dëgg waxuñu koy askanoo ci tasawuf di ci dugal lu ci bokkut wala muy wax lu ëpp wala nangam kooko moom la ñu bari ñuy contre tasawuf ca dëgg-dëgg mën a haju tasawuf dëgg-dëgg kontruñ ko waaye ña cay askanoo di tuumaal tasawuf di def ay mbir di daganal lu yàlla araamal nangam ko loolu nag du tasawuf loolu moom ñooña la te loolu kuréel boo dem da nga ko ca fekk waaye tasawuf dëgg-dëgg teengal diine amu ci waaye dundu diine na mu wére la waaye ñoom dañaan tasawuf teengal diine la dañ ciy dugal lu ci bokkut dañ ciy dugal ay bidaa dañuy dugal nangam waaw dëgg-dëgg tasawuf mu amul loola dañuy waxit ne dañoo ëppal dañ leen koy tuumaal waaye dañuy wax rek tasawuf moom du lu ñuy jàpp nii rek ngir jaamu yàlla day det wa baaduhum lenn ci ñoom yadummuhu da koy ŋàññi day ŋàññi tasawuf lil kasali ngir tàyyeel wa xubbi shahwatin ak bëgg bànneex wa kusril malal ak baril ab yokkat nee na am na koo xam ne li tax muy sikkal tasawuf mooy tasawuf jaamu yàlla yi muy santaane ci dundal guddi def nangam wattandiku mooy yàlla yi loolu da koo arrasiwut dafa tàyyel loolu mënu ko waaw zikr yi ñuy sikkar ak nangam loola tàyyel na ci léegi nag bëgg na aw lay mu ne lii daal du dara waaw lii daal moom daal boo xëy su waxal sa benn subhanallah jeex na bu julli jotee jullil kese loolu baax na loolu mooy sunna déedéet waaw fekk bu ñu wax yonante bi ni mu daa sikkare ak ni mu daan naafila ak ni mu daan woor ni mu daan xiifal boppam saxaaba yi ni ñu daan tumuraankeele seen bopp loolu ak suufi la waaye comme moom mënut loolu da caa tàyyel ak bëgg lu neex bakkanam mënut loolu mënta dund tasawuf léegi nag mu di ko ŋàññi ndax dafa tàyyel bari ab yokkat wa baaduhum lenn ci ñoom yaquulu day wax ne haza lii day te mooy xam-xam tasawuf xulwun ak ab teengal la ak ëppal la fi diine ci diine xiina maxtaraahu waxtu wam ko gaaree ashahu njuumte nee na am na koo xam ne ba mu juumee nga xam ne xamut luy tasawuf jëngul seen téere dëgg-dëgg ba xam lay tasawuf dafa gis ay gaay yu askano ci tasawuf rek dégg nga ne teguwuñ ci sunna teguwuñ ci dara di askano tasawuf mu attee ñooñe ci tasawuf ne ñu ñëw waa tasawuf nee na kooku lu muy wax day wax naan ñi dañuy tengal ci diina dañuy teg seen sëriñ fu ñu war a teg dañuy jaamu seen sëriñ dañuy jaamu bàmmeel dañuy jaam yonante bi sax ne dañuy wax ne dañ cee ëppal waaw dañuy wax ne dañ cee ëppal wa baaduhum lenn ci ñoom yasummu day tëx anhu wan ginnaaw tasawuf waaw wan ginnaaw tasawuf nukkuran ci ak weddi ka anna fii uznayhi mu mel ne dafa nekk ci ñaari noppam ya mil ci moom waqaran ab daaj waqaran ab saañ nee na am na koo xam ne moom bëggul dara nga di ko wax ci wàllu tasawuf waaw tasawuf lu bon la dara baaxu ci nangam wan ko ginnaaw boo cay wax daal dafa mel ne li alxuraan doon nettale ka anna fii uznayhi waqra nee na yéefar yonante bi masaan di jàng alxuraan dañuy tëx lu mel ne seen noppi daa am ab daaj bu ci nekk dara du ca dugg duñ nangoo déglu waaw dañ nangoo déglu waaw léeg-léeg sax yonante bu masaan tàmbale jàng dañaa yóoxoo leen ko ndax bu leen dégg li mu wax ndax da leen di jabar nga xam ne ñoom bëgguñ caa déglu dara fekk nag la doon ak yeewu mooy nga jàng tasawuf xool buñ la ci wax dara nga déglu ko boo dégloo ba nga analyser xool la ca dëppoo ak alxuraan ak sunna nga xam ne te dëgg-dëgg loolu mooy tasawuf lu dul loolu nag nga xam ne loolu moom waxi ka ko wax la waaye dañ koy won ginnaaw ne dara baaxu ca ka anna fi uznayhi waqra wa baaxadum lenn ca ñoom yaqdahu day jam fii ci moom tasawuf jëxëran ci lu leer naññi yufdi dana féetale li kutubihi ñeel téere tasawuf yi alqara ginnaaw wa dhifra ak njaw mooy wetu nopp rek ba tey day féete ginnaaw rek nee na ñenn ña nag dañuy jam tasawuf wax ju ñaaw jële ñu wax ko ci bindi téere lu nañu def ko téere tasawuf yi nag au lieu ñu jàng ko xam ca dëgg-dëgg la ca nekk ak lan lañ tudde tasawuf dëgg ak lan mooy ay mabadim ay cosaanam fan lañ ko tër
au lieu ñu jàng ko déedéet téere dañ ko jël sànni ca ginnaaw. alqara ginnaaw wa wifra ak njaw benn la rek xam nga nit ki lépp loo fonk da nga koy teg sa kanam di ko jéem a gëstu waaye ñoom dañ koy sànni ne seen ginnaaw la bëgg a wax rek loolu rek mooy maanaa mi bu la neexee nag alqara ginnaaw dañ koy sànni ci ginnaaw wa wifra ak dëddu mooy loo woon ginnaaw te fas yéenoo koo gestuwaat rek ndeysaan kon tasawuf moom gis nga ko kon ca dëgg-dëgg tasawuf buñ ko waxee lu baax la cosaan la ci diina bal lu mënta ñàkk la sax nag lu mënta ñàkk la amaa nag ña nekk ci biir tasawuf ñooñu seen atte mën naa wute képp ku ca nekk tasawuf boo xam ne tasawuf sunni la maanaam tasawuf boo xam ne lépp ca mabaay cosaan yañ ko tabaxee te moo di alxuraan ak sunna kooka nag dëgg-dëgg mooy tasawuf amaa ka ca askanoo tey def lu araam wala muy wax lu araam wala mu naan damaa am sañ-sañ ci lii lay yonent bi jàngale mu ñëw jàngale lu wuuteeg loola kooka yëfi boppam la kooka kenn du atte woo ci moom nag daan tasawuf baaxut mi ngi mel ne lislaam rek bari na julli ñoo xam dañuy naan sàngara di njaaloo di def di carte dëkk ca subaak ngoon lu leen neex wax lu bari ñu koy weddi ndax dañ naan lislaam daa baaxut déedéet kooka moom moo topput yoonu lislaam wallahu aalam mu ne in jahilu ndeem réere nañu ñoom gaa yooya tarshidahu ak jubalam moom tasawuf lil xalqi ñeel mbindeef yi wa fadlahu ak ngëneelam la ëllësi ngëneel la nga xam ne badaa feeña na bil xaqi ci dëgg falaa yuwaari du mën a nëbb ashamsa jant ba kawnu dil ama nekkuk boroomu ngumba laysa bi mubsirin déet muy aji gis bihaa ca moom fawqa sama ca kaw asamaan léegi na li muy leeral mooy lan mooy ñooñu di weddi tasawuf ndax loolu dana wàññi dara tasawuf ndax dana tax tasawuf bon seen wax yu ñaaw yooyee ndax dana tax jëmmi tasawuf ak waa tasawuf bon mu ne déedéet ñoom ñooñu de bu fekkee ne dañoo réere tasawuf ni muy jubale doomu aadama yi di leen yóbbu ci seen borom ni ma leen di defare te lépp mu di ko teg ci dëgg alxuraan ak sunna su wér nee na loolu de du wàññi dara tasawuf du wàññi dara waa tasawuf ndax dafa mel ne silmaxa bi nga xam ne moom mënta gis mu daat ne jant bi fénkut jant bi génnut fekk nit ñi moom jant baa ngi génn ba di leen lakk waaw jant bi génnut wax jooju mu wax ne jant bi génnut ndax moom rek moo gisut ndax loolu tee na jant bi génn tee na nit ñi gis jant bi tontu li mooy déedéet loolu ba tey benn tontu rek la ak misaal yi ci sëriñ bi di waaj a joxe yépp benn tontu moo ci am mooy ki nga xam ne ab xolam dafa tëju yàlla defalu ko tawfeex mu mën a xam ngëneel li nekk ci tasawuf defar gi muy defar doomu aadama yi waaw bu nee tasawuf baaxut te nit ñi moom ñi ngi ciy defaru yàlla di leen ci defalal lu ne ñu di ci jube di ci defar seen xol waaw kooku naan baaxut moom ndax loolu dana tax tasawuf bañ a baax tontu li mooy déedéet comme silmaxa bi ne jant bi génnut te fekk moom moo amuti gët loola jotewut ak dara jant ba fekk na nag nit ñi am ay gët ñoom ñi ngi gis jant bi mu ne dàng ci kaw asamaan kon noonu rek lees koy jàppe wala tuxatti du mën a muur addahra diirub jamono zulmatu ramadi lëndëmuk wànnen fii ayni acha ci bëtu aji bémpañ du mën a muur daw a laylin daw a layli badriyat leeru guddi maanaam leer gi nga xam ne mooy bàyyi koo ci weer wu am fukki fan ak ñeent mooy weeru mat leeru weeru guddi gi wu am fukki fan ak ñeent waaw daw a layli badriyat leeru weeru guddi wu am fukki fan ak ñeent ba tey mooy misaal mee rek daa wax ne ki nga xam ne dañoo toll ci fukki fan ak ñeent fukki fan ak ñett fukki fan ak ñeent fukki fan ak juróom nga xam ne foofa weer wi day mat sëkk nga xam ne boo nekkoon ca àll ba nga xam ne àll boo xam ne amul courant tamit diggante boobu weer wi day leer lool nga xam ne gone yi dañuy man di foo sax ci guddi gi ndax weer wi danaan dàng leer nañ ñi waaw léegi ki nga xam ne moom yàlla daa dogal mu am wànneen wu nekk ci bët wi xam nga kooku du mën a gis aji bémpeñ mooy koo xam ne nee ñu du gis guddeeg bëccëg wala boog ñu ne du gis guddi kooku nga xam ne léegi weer wi génn na ba leer nañ ñi nga xam ne fa mu gën a leeral la nekk léegi moom lëndëm googu nekk ci bët yi mooy dafa wànneen ba mënta gis léegi nag mu daal di ndax loolu ñàkk a gisam googu dana yàqal nit ñi ñu am ay gët ñoom ñu mën a gis ñi nga xam ne feebaruñ tontu li mooy déedéet ba tey loolu mooy misaal mu njëkk ma rek mooy ki nga xam ne day weddi tasawuf di ca wax lu ñaaw moo ko wànneen ñooyam ñi nga xam ne nag ñi ngi sóobu ci tasawuf di topp ay ndigleem di bàyyi ay tereem ñooñu ñooy ñi nga xam ne ñoom seeni gët leer na ñi ngi mën a jariñu ci leeru weer wi wasaatul miidaani yaatuk lef ma yaatuk yoon wu yaatu wa
riu national ba laa yux fiiha du ko mën a nëbb nag ibaa un namlatin bañuk aw xorondoom sulookan ak soobu fiiha ca moom kàllaa déedéet jëlal bii wala yu dannisu du mën a tëral du mën a téral tér mooy taqal du mën a tilimal al mutahara aji laab ja da am téere yoo xam ne nag foofu dañoo bind ma tatahara loolu njuumte la al mutahara aji laab ja du ko mën a tilimal qawlu zawid danasi waxi borom tér ja ne ko ma tatahara laaboo maanaam sétoo joxaat na la yeneen ñaari misaal bu njëkk bi dane yoon woo xam ne dafa yaatu lool mii daan ab boulevard nga xam ne day yaatu lool oto yi xaj nañ ca mu leer naññe ñu di ca jaar nit ña di ca sóobu di ca jaar aw xorondoom ñëw ne yoon wi dafa xat lëndëm yaatuwut man du ma ci jaar waa gedd googee xorondoom gedd yoon wax ndax yàqal na dara nit ña déedéet dañ naan xorondoom bi de dafa ñàkk xam rek waaye wax dëgg yàlla yoon wi set na leer na ba tey loolu la mooy wenn yoon mooy benn tontu bi tasawuf nga ne ci jamonoy saxaaba yi ba léegi ñuy topp mën a jëm di ca mën a jariñu ay nit ñu baax di ca sóobu ñu la gën fopp yow mi nga xam ne daanaka tabarkàlla sa xam-xam demewut noona sa xol setut nga daa ne man du ma ci jaar loola lu muy wàññi ponkal yi ca jaar yépp ba defaru wax dëgg yàlla yow boo ci ñëkkut a jaar da ngaa mel ne xorondom woowu gedd aw yoon loolu wax dëgg yàlla nit ñi ba wët ndiku sax dañ cee jaar ba noppi nappaajo ko nag mu ne ba tey am na beneen misaal mi mooy yow mi nga xam ne da ngaa set wicc da ngaa sango ba set wicc di xeeñ parfum ba gën a neex sol yére yu weex tar sañse waaw am koo xam ne dafa sol ay yére sagar di xeeñ ay dem àll léegi taxaw fee naan la yow mii yaa ngi mën a yem sétoo ndax loola dana la yàqal dara wala am nga jotu nekk di tontonte ak moom tontu li mooy déedéet moo tax ma ne koo xam ne moom dafa tilim xolam sétut bu taxawee fee fekk la yow nga sañse ba jekk sol yére yu set wax ji muy wax naan la sétoo da ngaa tilim da ngaa xeeñ nangam ndax loolu dana la yàqal dara dana tax nga tilim tontu li mooy déedéet waaw kon waa tasawuf bu ku ci topp jikkoy tasawuf dëgg dafa mel ne ku set la ku sangu ba set lan set ci ay jikko yu ñaaw léegi loolu nag kee nga xam ne moom ñàkk xam a tax xol bu tilim moo tax mu ñëw di la tuumaal wax ji muy wax di ko teg sa kaw wax jooju moom ñaan wax ju ñaaw dëkkul fa mu jëm fa mu jóge la cosaano moom la sëriñ bi wax fii kon wala yu dannisu du mën a tilimal nag xawlu sawit danasi waxi borom tilim ja naan waaja ma tatahara la boo sétoo loolu du mën a tilimal al mutahara ki nga xam ne moom laab na ba noppi mënu koo tilimal mu joxe meneen misaal mu ne walay sa yuxfidu du mën a suufeel nag uluwal askiya kawek way ñaw ña du ko mën a suufeel xasadu zil ilmi iñaanuk borom xam-xam wa jahlul agbiya ak réeruk way bew ña wala réeruk way réer ña mu daat ne ñi nga xam ne dañoo sóobu yoonu tasawuf jaara ca yoon wa dëgg-dëgg ba yàlla may leen ay kawe seen kawe googee day ñaar du leen mën a daaneel bu njëkk bi mooy lan ki am xam-xam te iñaane leen iñaan googee du yàqal dara nit ñu baax ñooña wala boog ki nga xam ne dafa amul xam-xam moom ñàkk xam la xam wax naa la ko tasawuf ñi koy contre génnut ñaari ñooñu sëñ Abdul Ahad dana ko yàlla dool liñ gërëm mos na kaa wax sëñ Tuubaa ñaar rek ñooy dal ci kawam ñoo koy weddi kenn koo xam ne moom dafa xamut da ko umpale te loolu moo ci ëpp nga ne du jàng mboorum sëriñ bi histoire am du ko xam jàng jikko yam yoroon da ko xamut daa dégg ci ku iñaan muy wax rek mu jàpp ne noonu la demee waaye bu gëstoon ay mbiram dëgg xool li mu liggéeyal yàlla kenn du ko bañ keneen ka rek moom am na xam-xam xam na waaye dafa iñaan dafa nëngulut nit ku baax dafa nëngulut nit ñu baax ñi wàllu yàlla may yi leen yàlla may yooyu da ko du nangu moo tax boo xoolee li ñuy gën a wedd ci wàllu yi mooy loolu may yi leen yàlla may loolu la ñuy gën a wedd ne loolu mënta nekk te duñ ko teg fenn kon nee na ñi nga xam ne dañoo liggéeyal yàlla ba yéeg ci ay martaba yu kawe wax dëgg yàlla boroom xam-xam bu iñaan ak koo xam ne moom dafa amul xam-xam te defe na xam na loolu seenuk iñaan mënta suufeel ñee ndax yàlla may ne leen ko mën a bal ñoom ñoo cay suufee moom la suñ wax ne darajati taalu walaysa tanxafit wa man naxaay min al wara xaf day xufit sama daraja day yéeg rek di dem taalu day yéeg di dem te du wàccati mukk ñi ko bëgg a suufeel nag ñoo cay far suufe rek ñoo cay far suufe sëñ bi nee na yaa ajaban woo naa kiimaan yaa ajaban maaka waaru waay kayfa yu dammu naka la deefi ŋàññe ilmun xam-xam boo xam ne maarifatun xam bii ci moom gunmun am koom la li abdin ñeel ab jaam ndeysaan aw kayfa yaxtaqiru waaru naa tamit ci lii aw wala boog kayfa yaxtaqiru naka lay xeebe dul aqli boroomum xel uluman bu fekkoon dañ ko maas uluman lay doon waaye wayu moo tax mu def ulum naka lay xeebe uluman ay xam-xam yoo xam ne mabda'uha
tàmbalikaay ba zuhdun moo di dëddu adduna wa ribbuha ak mujjam naimun aw ay xéewal la Sëñ Tuubaa nag te dëgg-dëgg nag lii jaaxal na ma xam-xam boo xam ne boo ko xamee aw yiw akum koom ak xam yàlla la lay jural xam-xam boo xam ne dalay eggale ca yàlla di la jële ci ak mbon loola nit ki ñëw di ko ŋàññ di dal ci kawam lii daal yéem na ma. am na leneen lu ma yéemit mooy nit ku amoom xel tañ ne nit njaay la nan lay xeebe xam-xam boo xam ne nit ki bu ko jàngee lam koy njëkk a jural mooy yoon wax maanaam yoon woo xam ne bu ca nit ko sooboo bu tàmbalee rek la ko yoon wa di njëkk a jàngal mooy dëddu adduna mooy adduna da koy génne ci xolam mën na ko bañ a génne nag ci zahiram mën naa am alal mën naa am nangam waaye lépp lu mu am liggéeyal yàlla ak sant ko ca rek la cay jublu waaye du ko def mukk ngir puukare xam-xam boo xam ne boo ca sóoboo rek loolu la lay njëkk a jural tàmbali ga booy tàmbali tasawuf loolu la lay njëkk a jural boo demee ba àgg ci àgg waay ba nag ay xéewal lay doon may suñ borom karaama yi suñ borom defaru ta mën a defare Sëñ Tuubaa nee na xam-xam bu mel nii boromum xel di ko xeeb daal yéem na ma aw wala boog bàyyi loolu ma jox la meneen misaal kayfa tunkaru naka la dee fi weddee uluman ay xam-xam yoo xam ne sabatat sax nañu ci alquran ak sunna wa sha'nu ahlil xay wa qad tadammanat akay da nga jël wagi boole ko qad tadammanat wa qad tadammanat te làmboona moom xam-xam bi sha'nu ahlil xayri mbirum ñooñ yiw nee na loolu jaaxal na ma xam-xam boo xam ne lépp ci alquran ak sunna lañ ko ballaloo tayit képp koo xam ci ku baax boo seeteel cosaan yi ñu wax ne mooy tasawuf kooku moom la daa dund waqad tadammanat sha'nu ahlil xayri mboolem lu ñu la nettali ci tasawuf booy xool yonante yaak nit ñu baax ña tekki dara bañ nekk ay royukaay bu ñu lay nettali seeni jikko da nga ko ca gis xam-xam bu mel noona naka la ko nit di weddee nga xam ne tadammanat làmboona moom xam-xamu tasawuf xisaalal anbiya jikkoy ñi ñu solo jikkoy yonante ya wa saalihil xalqi ak way baaxi mbindeefi wal awliya ak wàllu yi tasawuf ba mu jeex jikko yi nga xam ne moom lañ tànn di la ko dunduloo lépp boo ko xoolee mooy jikko yonantu ya ak ñi nga xam ne ñoo gën ci mbindeefi yàlla yi ak wàllu yàlla yi xool naa la ko loolu moom mënoo xam mukk nit ku baax ba l'islam yëpp d'accord ni kii nit ku baax la woon nañ la nettali ak dundam rek dadaa woor dadaa def nangam dadaa dund adduna dadaa liggéeyal yàlla dadaa kese loolu ko lañ lay nettali te loolu mooy tasawuf xam-xam boobu naka la ko nit di weddee wa kullu man képp koo xam ne daal yëddooma dana sax daa inkaari di boroom ak weddi bi ci moom tasawuf madda dahri diirub jamono biles di jaari ci lu dul jàjju dellu ginnaaw fa innahu naka moom yamuutu dana faatu bil israari ci ak nuur alal kabaayiri ci bàkkaar yu mag yi bi addlil baari ci maanduk yàlla mi aji bind bindee fi waaye bila musaahabati irfaanin ci lu dul ànd ak xam bihaa ca moom nas sa yaxal na bind na bisaaka ci loole sayqunaa sunu sëriñ fantabihan na nga yeewu fa taarixan na nga ko seet na nga ko yër fa taarixan na nga yër junnatal murid waxoon nañ ko li xew si naa ñeel xettal sunu alxalifa al rachid mooy alxalifa al kunti muhammadan alxalifa al kunti al rachid kay aji jub alayhi yàlla na dellee nekk ci moom ridwanul ilahi ngërëmal buur ba albaari kay aji bind wa kulli muslimin ak bépp aji yiw min al axyaar yi ci tànnee fi yàlla yi nee na cheikh Mouhamadul Muxtaar nee na képp koo xam dafa weddi xam-xamu tasawuf bii te ne waxoon naa la mooy ihsaan benn xaaj la ci diine kon wax ji lu wér la képp ku ko weddi sax ca rek te yàlla dimbali ko mu dellu ginnaaw kooka la ko yàlla yi nattoo ci ak maandoom mooy day nuur ci bàkkaar bu mag te moom du ko xam loolu nag moo ci gën a doy waar ndax kii def bàkkaar bu mag te xam ko kooka yàlla mën na koo dimbali mu dem ba xam ne defut li muy def du noonu mu dellu ginnaaw waaye ki nekk ci lu baaxu te xamu ko rek kooka xam nga du tuub mukk nee na kooku loolu la koy yàllay nattoo loolu la koy yàllay nattoo te loolu ko faatuwaale wal iyaasu billah nee na cheikh Mouhamad al Muxtaar yàlla na ko yàlla dooli ngërëm moom ak mboolem nit ñu baax ña su ma stiqaaxu kilmati tasawufi topp xaroog baatu tasawuf maanaam baatu tasawuf fu mu bàyyi ko muxtalafun lu ñu wóotale fii ci moom bi aqwaalin ci ay wax yoo xam te fii dana ñëw maanaam dinaa ci indi dara ci wàllum njàng dañuy faral def baat yi nga xam ne ay mustalahaat la dañuy gëstu baat ba fu mu cosaanoo baat bi nii la tëggoo fii la cosaanoo maanaam fee la jóge baatub tasawuf nag baatub ihsaan moom yàgg na ci diine xaaj la ci diine waaye baatub tasawuf lu tax ñu tudde ko loolu faqiila waxees na ne suffatun mi ngi jóge ci baat bi nga xam ne mooy suffa moo di ab ruq
boo xam ne nit ñu baax ñi dëddu adduna dañ fa daan dajaloo ci jàkka yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. waxiila waxees na ne safun ci sàppe la jógee. waxiila ba tey waxees na ne suufun ci ngëndal mooy yére yu tumuranke bu doon léegi rek ñoo ne xeeti yére yu perkaal nga xam ne day suufe nga ne ñoom bëgguñu adduna foofa la jógee. xiila waxees na ne safun ak sell faq fo na nga xencu. waxiila wax nañu sax xayru si lu bokkat ak yii yëpp te wa kullun kenn ku nekk minhum ci gaañu baax ñii wax baat yi burhaanahu layam ba mustahsanun lu ñu rafetal la indahum fa sëriñ sa. aqwaalum seeni wax sax fii ci baat bi tasiiru ëpp na ala alfin ci junni taadaaduna sunug lim lahaa ñeel leen nag xonaa fii lay sayu fi du am njariñ nag. nee na baatu tasawuf lu tax ñu leen di tudde suufi wala tasawuf am ruq yonante bi sallallahu alayhi wasallam ca jàkkaam ja dafa am ay nit ñu baax ay saxaaba yu dëdd woon adduna nga xam ne seen mbir daanaka adduna bariwu ca woon bu xeexi jotee ñu dem xeexi bu jaamu yàlla jotee ñu jaamu yàlla yonante bi fonkoon leen lool nga xam ne lu mas a am sax da koy indi bokk kook ñoom. léegi nag moo tax ñu ne ñu jël baat ba tudde ko waa tasawuf ndax dañoo nuuru ñooña. am na ñu ne déedéet dañoo farlu woon rek ci sàppe su njëkk moo xam ci jihaad moo xam ci julli. am na ñu ne yére yañ daa sol ngir dëddu adduna mooy yére suuf yi loolu tax ñu tudde leen ko di leen waxe suufi. am na ñu ne sell ga ñu defar seen xol ba mu sell moo tax ñu di leen ko wooye. am na ñeneen ñu wax yeneen wax yu bari yu bokkut ak yii yépp te kenn ku nekk lam wax indi na ca aw lay indi na ca ab tegtal boo xam ne bu jub la bu rafet la. sëñ bi nee na lañ ca wax ci wàllu baat bi daanaka ëpp na junniy wax waaye nag du am njariñ nag ñu di ko indi fii di ko lim ak limaat waaye nag baat bi moom amul solo. moo tax mu ne wal xaasilu suufiyu aalimun amil bi ilmihi xaqiqatan wala mu yem moo tax baat moom amul njariñ. baat maanaam nit mën naa tuddee boppam salafi salaf lañ ci jublu mooy mag ñu baax ña. léegi nag ñu xool ndax yor na jikkoy mag ñu baax ña tudde ko sa tur nii amul njariñ waaye ñu xool buñ jàngatee mbooru mag ñu baax ña gis nañ doon dunde ngay dunde noona loola foofa kooka ak ku mën a doon kooka mooy salafi ak tur weneen tur wuñ ko mën a dàkkantale. nit mën nañ koo dàkkantale maanaam murid waaye buñ delloo ci mbindum sëriñ ñu xool lan mooy murid ñu xool nekkut ca jikko yooya kon kooka jëmmi tur wa amul njariñ kon aw xottu tur moom amul njariñ faaw nga jël manhaj ba nga di ko doxee. boo xoolee julli ñi léegi nag kenn ku nekk wun nga turu rafet tur woo xam ne moom boo xoolee macha allah tur yi moom day rafet waaye nag ndax léegi boo xoolee jëmmi ñooña la ñuy dund ndax dëppoo naag tur wa. li sëñ Tuubaa ne idil muridu laa yuridu abada gayra rida rahmani haysu xasada am murid mooy koo xam ne lépp loo ko mën a gis mu di ca yëngutu ngërëmal yàlla la cay wut. léegi xoolal baat boobu nga dugg ci nun ñuy wooye suñu bopp murid loola nuñ ca mel nga xool ñiy wooye seen bopp ibaadu rahman na ko alxuraan waxee ay jikko yu rafet nga ne moom bokk na ci li leen alxuraan melal mooy duñ ñepp seen gémmiñ yi mukk di tontonte wala ñuy waxante lu ñaaw nga xool ñay wooye seen bopp loola ndax ña ngay dund loola wala dañuy dàgg sante. kon baat yu rafet yi kii nangam la xool baat bu rafet nga wooye ko sa bopp wala nga tudde sa bopp ab daayiratu kansul muhtadina daayiratu nangam sifaawu sudur waaye ndax waa daayira ba nag ña ngay dund loola waaw foofu la jafe-jafe ba nekk te loolu nag baatu kese bi amul njariñ. man Sëñ Tuubaa ne wala xaasilu li am solo la am dëgg nga ne boo gis ñu gëstoo mbir yi ba gëstu ko résultat bii la lay mujj jox mooy as suufi yu ki nekk suufi yu dëgg daal jikko yii la yore. aalimun boroom xam-xam lay doon kon ku amul xam-xam génn ga. amil kuy jëfe xam-xam ba lay doon wala boog amil koo xam day la jëfe amila koo xam ne jëfe na bi ilmihi ci xam-xamam xaqiqatan dëgg wala mu yemel te du jeng. képp kuñ ne la suufi la xoolal ci moom jikko yi na nekk xoolal ba xam ndax nekk na boroom xam-xam mooy jàng ba dañ ak réer waaye di jëfe xam-xamam ba nag ci dëgg loolu la yombut. jàng jëfe sa xam-xam sax yombut waxuma nga jëfe ko ci dëgg loolu yombut. wala mu yemel tey du tarxiis du jeng wala boog bu jengee tuubaat ndax doomu aadama ma matut. fasaara mu daal di mujj saafiyan di aji sell moom waa jooju minal ak daari ci ay nëx-nëxi adduna ak nëx-nëxi xol mumtali alxal bi muy aji feesal ab xol minal afkaari ci ay xalaat yu jëm ca yàlla. kookee nag xam-xam ba mu yor di ko jëfee day dem ba jur ak leer ci xolam mu mujj sell lool mboolem tër yi nga xam ne day gàllankoor jaam bi diggante ak boromam daje daal di mucc. mun xati an muy aji dogu li rabbihi daw jëm ca boromam minal basar bàyyi fi mbindee fi musawiyan muy aji yamale dinaara aynin dinaarub kee bil madari ak ci donju suuf. kal ardi kooku day mel ne suuf nga ne yurma def na sànni fawqaha ca kam kullu xabiih lépp lu salte te ñaaw wala turi te du wane min batniha ca biiram ba illa maliix ndare lu rafet ndeysaan
nee na kooku bokk na ci jikkoy as suufi ki nga xam ne moom suufi la nga xam ne da koo wax di ko dund. nee na kooka day waaxu jëm ca boroomam bàyyi fi mbindeefi ak li mbindeefi yore maanaam mbindeefi liñ nekk seeni coow ak seeni weranteeg seeni nangam daanaka day sukkandiku ci boroomam nag bàyyi dem mooy tawakkul jaag lépp rek. kooka daanaka maanaam nga jël donji or wa gën a mag léngo li ñu tuddee léngo door mook doñu suuf la yemale ci nii ci zahir loolu nag jublu ci moom ñoom la yemale ci bañ ko mën a jëfandikoo kay maanaam bu fekk la tax muy bëgg xaalis mooy dafa xam ne mën na cee liggéey la boromam mën na cee joxe dépense wala mën na cee tabax daara wala mën na cee tabax nangam waaye bëgg xaalis ngir nii nga xam ne xaalis dana ko jaral mu mooy yàlla wala dana ko jaral mu wor wala nangam déedéet. fii nag bari na ñoo xam ne boo leen tegaloon xaalis dana leen jaral ñu def loo xam ne ba xawuñ koo def wala ñu def lu salte ngir am xaalis ba rek waaye kooka moom xaalis bu jaarut yoon mook doñu suuf la yemale. nee na kooka day baax lool nooy lool ba mel ne suuf lépp loo am mu ñaaw wala lu bon ca suuf nga koy sànni mbalit yeeg gis nga yépp ci suuf la ñuy sànni te moo ne ñaare néewaana nga gas suuf ci biiram mu won la lu bon ñaare nga ne mën ngaa jël sobe sax suul ko ci suuf waaye bu demee ba yàgg suuf si da koy soppi mu rafet lool bal tool yi nga xam ne moom la ñuy bay sax buñ bëggee mu am gàncax gu rafet gis nga sobe lañ cey def lu salte lañ cey def jël ay sobe su ko dee daat ko koy gaase def ko engrais waaye loola bu saxee lu rafet lay génne kon neen li mu bëgg a wax mooy la nit ku baax suuf yi dëgg-dëgg dee doon koo xam ne mën nga ko wax lu ñaaw mën nga koo sànni xeer waaye moom nag du la delloo mukk lu bon ndax dafa amul lu bon nag nga xam ne yafa uhaa dana dox ca kawam dana ko joggi moom suuf alkarimu aji baax wala laim ak aji soxor wal barru wala ba alkarimu aji tedd wala laim ak aji soxor ta bon wal barru aji baax te yiw wala ansi ak aji mooy yàlla wa tastadim te dana def degg dana sax benn place waka saxaabi day mel ne aw niir wa xapril maa i ak ab taw mooy tawu ndox rek mooy toqi ndox yi bàyyi ko ca taw bi fi zilli ci keral la mooy niir wi day keral ñëpp wa saqi ak màndal ga mooy taw bi bi la si naa ci lu du settee kenn nit ku baax kooki nee na day yor jikkoy suuf ñëppay dox ci kawam ku baax ak ku bon kuy mooy yàlla kuy topp yàlla ñoo ci yem te moo ne ab jaamu yàlla la bu nangu ndigalul sunu borom manoon nay def ko mooy yàlla buy dox ci kaw mu daal di ŋaayee ko rek kooku dugg ci biir mu fayu daal di bàyyi nit ñu baax ñu daay ñëpp lay boole yemale li mu bëgg a wax mooy kon suuf yi dëgg ki ko bëgg a doon maanaam day yemale ñëpp xanaa nit ñu baax ñi liñ koy màggal di ko wax lu baax di ko tagg ñoom lay yemale ak ñi nga xam ne dañoo bon di ko sànni xeer di ko def nangam xanaa wërta nekk naan day bëgg ñi day bañ tubaab ba muy bind leetar bi ci sëñ Tuubaa ba mu bindoon njaareem loolu la waxoon nee na li ko jaaxal ci sëñ Tuubaa mooy ni mu bëggale lu baax ñim àndal di ko toppatoo noonu la bëggale lu baax ñu koy wax lu ñaaw ak di ko kii nga kon jikko ja la yore nee na nit ku baax dëgg tamit day mel ne niir wi maanaam niir wi du wax ne nit ñu baax ñi laay keral du ma keral nit ñu boñ ñi ba ci garab nit mën naa dox ba sonn làqatu ba toog kerlu te kooka mën naa nekk nit ku safaanu mën naa doon nit ku baax nga ne ñëpp lay yemale ñëpp lay dékku day mel ne taw bi bu xasee bay taw du wax ne tool bi nit ku baax a ko moom ba kay nit ku bon a ko moom du ma ca taw déedéet nga ne day yemale ñëpp loolu nag lu jafe la du am settee Sëñ Tuubaa nee na waman yekkun képp koo xam dafa nekk kazaaka nii ma waxe foofu kon kooku suufi bu ngeen ko woowee suufi juumu leen kon kooku mooy suufi nag awlaa wala melut noonu fazu daawa da koy woote donc fazu daawa borom ko woote la te loolu mooy li bari ci ñun alal maaruf ca la ñu xam buñ xoolee nag mboolem jikko yim lim fii kon suufi yi ñun néew a néew lañ képp ko yor jikko yii mu lim ne na kooku moo yeyoo ñu di ko wooyee suufi bu ko doonul nag da koy wax da ci askanoo te loolu mooy li ci ëpp man suufi laa waaye buñ xoolee sag dund nag dana xaw a doy waar wana fii intaha la jeexe muqaddamul kitaabi la ñu jiital ci téere bi waxoon na téere bi daa am muqaddima fal nansarif nanu wëlbatiku nag li awwalil abwaabi jëm ca buntu bu njëkk ba bi mu tàmbali téere waxoon na la téere bi fiihi shay'un muqaddam am na lu may jiital li mu wax gun lépp fii ne daanaka loolu la nga ne daanaka ëpp na ñetti téeméeri bayit daanaka li mu wax lépp daanaka ci wàllu muqaddima bi léegi nag nee na woon ñetti buntu lay doon buntu bu njëkk bi moom lay waaju dugg muy albaabul awwalu fil xalqi nee na kon léegi naa gaa wëlbatiku nag ñu dellu ca buntu boobee nga xam ne mooy buntu bu njëkk bi wallahu a'lam ndax muqaddima bi moom jeex na léegi nag ñetti buntu lay doon buntu bu ci nekk am ay fusul am ay faslun ci biir albaabul awwalu nee na buntu bu njëkk bi fil xalqi nekk na ci mbindeef yi day wax ci mbindeef yi
mbindee fi jaame yàlla yi naka la ñuy def ba sun borom gërëm leen. waaye yoon wa ñuy jaar ngir yàlla gërëm leen kat am na ay yàqkat yu fa toog mën a dox seen digganteeg yàlla. yàqkat yooyee ñan lañu ak nooy def ba mën a mucc ci ñoom. ndeysaan am na solo de waaw am na solo de mi ngi mel na rek bu fekkoon da nga bëgg a tukki jëm Makkatal Mukarrama léegi nag bunt bi da lay jàngal lim lay jàngal mooy lan mooy wan yoon ngay jaar ba mën a àgg Makka te dara du la gàllankoor. yan kayit nga war a wut bee bi ñaata la waaw ak lan moo la mën a yàqal yan gàllankoor mooy yi nga xam ne lii moom bu la dalee doo mën a àgg. ñun ñëpp dañuy tukki jëm fan ngir jëm ca ngërëmal sunu borom subhanahu wa taala nun jaam ñi ngir yàlla bëgg ci nun waaye nag am na ay yàqkat yu taxaw ci digg ay agresseurs ñi taxaw ci digg yoonu ñoo xam ne dañoo fas yéene du ñu àgg. ñooñu nag nan la ñuy def ba dévier leen ba teggi leen ba mucc ci ñoom ba dunnu yàqal. mu ne i'lam xamal waqaana allahu yàlla nanu yàlla fegal kulla mahlakin gépp alkande waxaadanaa tamu waman ñu turan ñun ñëpp li xayril maslaki jëm ci ngën gi soobu waay ngën gi yoon. foofa dafay doxale ak ñaan nanga xam lan i'lam nanga xam lii moo ci tege bayit bi ci suuf mu ne annal tifaata aabidin naka geestug ab jaam lil xalqi jëm ci mbindeef yaxjubu dana dox dana yiir baynahoo digganteem wa baynal xaqi ak diggante yàlla mu ne la li ngay jëkk a xam mooy na nga xam ne ab jaam saa yoo xam ne mi ngi bàyyi xel moroomi jaamam loola mën naa nekk gàllankoor buy dox digganteem ak boromam. maanaam nit ki lépp lu muy def na ca bàyyi xel yàlla waaye bu mu ca bàyyi xel mbindee fi kese. anal tifaata aabidi naka gestu iltifaat bu ñu ko waxee waxuñu gestu sa bopp nii déedéet bu ñu ko waxee mooy bàyyi xel leneen bàyyi xel waaw mooy doxal rek bul gestu jubluñ ci nga gestu sa dox nii déedéet mooy bul bàyyi xel leneen jàmmee saa yoo xam ne mi ngi bàyyi xel mbindeefam moroomi mbindeefam yi lu mu def di leen ci bàyyi xel loola da bokk na ci liy dox digganteem ak diggante yàlla kon andil na la benn gàllankoor. kon foofa lan la digal mooy lan mooy booy def dara ngir jëm sa borom lépp looy def day ca bàyyi xel yàlla ndax mbindeef yi kat kenn mënu leen a gërëm loo wala yadurruka ida ardayta mawlaaka suxtu man lahu asayta boo fexee ba yàlla bég mbindeef yi moom ku la mën a mere loolu du la wàññi dara. waaye nag boo fexee ba li ngay def lépp nga natt ko ci bëgg-bëgg mbindeef yi mu kontaan nañ ci yow waaye yàlla mere na la loolu du la jariñ dara. laataa muy wax loolu nag dafa ñaan mu ne maa ngi ñaan suñ borom musal ñu ci lépp loo xam ne day gàllankoore waaye suñ borom ñoddi ñu jëme ñu ca yoon wu jub ba te moo di siraatal mustaqim. wa minhu bokk na ci yooyu nga xam ne day gàllankoor jaam bi maa la nga xam ne yahwa dana ko bànneexoo moom jaam bi maanaam alhawa la bëgg a wax. wa shaytaanu ak shaytaan rajimun ka di ko ñu jam fal yaasi na moy kullan képp minhuma ci ñoom ñaar fa yastaqima ca sabab soosee ba dana jub. maanaam bokk na ci li la mën a gàllankoor ci yoon wi mooy sa bànneex mul alhawa bokk na ci tamit shaytaane nee na kon ñoom ñaar ñëpp na nga wattandiku seen digal na nga leen mooy lépp luñ bëgg na nga ko teggi loolu boo ko defee da nga jub. kon andil na la ñaar bu njëkk bi moo di alhawa wa minhu bokk na ci yi gàllankoore maa lépp loo xam ne yahwa dana bànneexoo jaam bi dana ko bànneexoo. alhawa mooy lan mooy loo xam ne dafa neex sa bakkan te wuuteeg bëgg-bëggu yàlla léeg-léeg jaam bi dana def loo xam ne lii damaa topp saa bakkan rek waaye xam naa ne baaxut ci man moom dana ko xam waaye nag la bëgg a topp bakkanam ak bànneex ba nekk ca loola tax na mu wan ginnaaw bëgg-bëggu yàlla ngir topp bakkanam boobu. Sëñ Tuubaa nee na wajxal na nga def xaqlaka sa xel mi qaa'idal hawa muy aji womat sa bànneex wala taakis te bu ko safaane fa tax wi ba ngay laq gadabal mawla merum kilifa ka ala goog kawe na. nee na jaam bi yàlla da koo defal xel mu set wicc
léegi nag bul jël sa bànneex jiital ko nga ne sa bànneex mooy womat sam xel déedéet nee na nga jël sam xel muy womat sa bànneex ndax xel mi ñaara dalay wax li jaadu ak li jaaduwut kon xel mi na jiitu bànneex bi tegu ci su ko defee xel mi lépp lu mu gis xam ne lii de bànneex bi bëgg na ko waaye gënul ca moom xel mi teggle ko waaye bu fekkee bànneex mooy jiitu nga xam ne lépp lu neex sa bakkan rek da koy daal di def ak donte loola naqare na yàlla loola nee na boo ko defee faaw yàlla dina la mere wala tattabi il hawa wa yudillaka an sabilillah bul topp sa bànneex su boobaa dalay dévier dalay teggiloo yoonu yàlla nañ ci yàlla musal ndeysaan kon mi ngi mel ne xale bi nga xam ne da nga koo yor ci kër gi yow yaay am xel xam li baax ci moom ak li bon ci moom waaye bul jël bëgg-bëggu xale bi jiital ko ndax xale bi moom léeg-léeg mu bëgg a laal courant ba loolu bëgg léeg-léeg mu bëgg a laal ay xal léeg-léeg mu bëgg a jël sa téléphone bi dugal ko ci am ndox wala mu sànni ko ci suuf mu daal di toj xam nga loolu la bëgg waaye yow doo topp bëgg-bëgg da ngay xool li jaadu lan la ndax moom daa xamut su ko defee léeg-léeg nag mu bëgg a laal courant bi nga téye ko muy jooy ndax moom daa xamut moom bu sañoon nga bàyyi ko mu laal courant bi waaye yow miy jëfandikoo sa xel xam nga ne lii gënul ci moom bakkan it noonu la mel ab xale la waa xale bu yaradiku boo xam ne yaay xool li jaadu su ko defee xel mi mooy jiitu su ko defee bëgg-bëgg bi topp ci nag sëñ Tuubaa nee na fal mu'minu aji gëm ja dëgg-dëgg allasi mooy ka nga xam ne yakunu day nekk salin qiyaadi di borom wommatu ila mawlaahu jëm ca boromam laa hawaahu waaye déet muy jëm ca bànneexam tuubaa texe li mel ñeel ne képp koo xam ne yaquuduhu dana ko wombat xijaahu am xelam doon hawaahu walis bànneexam li rëdaa mawlaahu jëme ko ci ngërëmal boromam ba nga bàyyi xel ne yakunu salin qaadi am na atéere yu bind yakunu san qiyaadi di borom wommatu loolu lu rafet la lu wax mu ne jullit dëgg-dëgg mooy koo xam ne day wommat day waaxu jëm ca la neex yàlla waaye du waaxu jëm ca la neex bànneexam mu ne texe ñeel na képp koo xam ne sam xel dalaa wommat jëmale ci ngërëmal yàlla waaye sa xel du la wommat jëmale ci la neex sa bakkan rek bu la neex nga ne tuubaa texe li man ñeel na képp koo xam ne yaquuduhoo dana koo mat hijaahu xelam ma li rida mawlaahu ok loolu moo gën a jub jëme ko ci ngërëmal boromam ba kilifaam nga waaye doona hawaahu du ko wommat jëme ko ci bànneexam képp koo xam ne yàlla dimbale ne la ba la ngay bëgg tolloo naak mooy la yàlla bëgg nee na kooka di wax dëgg tawfeex dëgg am nga ko waaye koo xam ne nag la sa bànneex di sóob lépp daa doon lu naqare yàlla te doo ko mën a ñàkk a def loola kooka ku mat a tarbiya la kooka warees na koo tarbiya kon loolu mooy bànneex mu ñëw ci seytaane nag lañ ci yàlla musal mu ne amar rajimu bu dee seytaane amar rajimu daal kañu jam mooy kañu dàq ci yërmande yàlla fa nausu dananu muslu nun bir rahimi ci yàlla mi aji yërëme ja muslu mooy làqatu rek dananu làqatu bir rahimi ci yàlla mi aji yërëme ja minhu ci moom wa min kulli muxaalifin ak ci képp kuy aji wuuteeg ndigalul yàlla muliim kuy aji dikke luñ koy yedde mu ne bu dee seytaane nag te ñi ngi ñaan yàlla ñu làq ci moom mu musal ñu seytaane yàlla rek moo mën a tax nga mucc ci mënoo góorgóorlu ba seytaane du la daan lu dul ne da nga ànd ak yàlla musu ci moom kon ñi ngi ñaan yàlla musal ñu ci seytaane waaye musal ñu ci képp koo xam ne dafa wuuteeg ndigali yàlla yi dafa féttéerlu li annahu ngir naka moom seytaane muhaaribun aji xarante la fii kulli xiinin ci jamono jum mën a doon wala yusaarihu te du yéwénoo wala huwa te déet moom kat yaliinu muy nooy wa kullama sayyartahu saa yoo xam ne mujjal nga ko sarian muy ku ñu nërmeel qaama mu daal di jógaat ilayka jëm ci yow bil aza ànd ak lor ja sarian ci lu gaaw loolu doy na waar nee na boo gisee nuy muslu ci seytaane fu mu toll day jóg ngir xeex ak yow seytaane dafa yàqule maanaam dafa jàpp ne lu ko dal aadama ak njabootam ñoo ko teg ndax moom seytaane muy iblis dafa daan jaamu yàlla bokk ci ñi gën a xejj ba ko yàlla sante ne ko sujjóotalal aadama mu bañ nag yàlla wàcce garaatam yépp toroxal ko mu ne nag sunu borom aadama mii nga ma jënde mu njabootam bu sooba yàlla moom duñ am jàmm man xam naa ne yàqule naa iblis ay wax waaye dinaa fexe ba ñëpp yàqule mel ne man loolu mooy ab liggéeyam moo tax defet boobu la bëgg di fayeeku moo tax nee na moom fu mu toll day xeex ak doomi aadama takat moom du yéwénoo moom mu bàyyi la ak say mbir moom mu nekk ci ay mbiram déedéet moom day xeex rek tayit nag daan ko daa yombut wala yelin du nooy de du mbër moo xam ne day nooy
saa yoo xam ne song nga ko ni ko téer ci suuf mu daanu ci suuf nee na day jugaat gën a ànd ak kattan ànd ak ay loraange maanaam bu ñëwee indi loxoy kese nga daane ko bu ñëwaat day indi jaasi nga daane ko mu indi leneen nga daane ko mu indi leneen noonu nag ci lay saxe ba faaw ba keroog nga faatu waaw muhaaribun aji xarantale fii kulli xiin ci jamono yëpp fu mu mën a doon man ngay jàng booy jàng alxuraan mu di la jax-jaxi ngay def lu baax nangam di la ñon di la jéem a def loolu bon wala yu saalihu du nangu na nga ne ko léegi jàppal sa bopp ma jàpp sa bopp déet nangu ko wala huwa yalin te du nooy du adversaire bu nooy wala lahu amut moom seytaane suxulun jenn yitte benn soxla siwal muhaaraba lu dul xarante ga moom amul beneen yitte maanaam nekku ne léeg-léeg day jàpp day nekk ci leneen loo xam ne dalay bàyyi ak sa sago déedéet moom amul beneen soxla loolu rek mooy métier am kan lay xeexal li kulli aabidin ñel bépp jaamakatu yàlla bila mujaanaba ci lu dul teetante ci lu dul sorente képp ku jóg daal ne li nga bëgg mooy ngërëmal yàlla mooy jaamu sa borom kooka na la wóor ne am nga noon bu tudd seytaane moo tax alquran ne inna shaytaana lakum adu fattaxiduhu aduwa benn noon ngeen am mooy kii joxañ ko mooy seytaane jàppe leen ko am noon doomu adama noon boobu rek la am keneen koo dégg ñu ne la sam noon la kooka soldaaru seytaane la sa bànneex ak adduna ak lépp kooka jumtukaay yi seytaane di jëfandikoo rek la loolu dong la même sa noon bi nga xam ne doomu aadama la nga naan diw saa noon la daf maa bëggal lu bon nangam seytaane daa dugg ca moom rek seytaane daa dugg ca moom kon seytaane rek mooy sab noonu ya'muruhu dana léegi da Sëñ Tuubaa leeral la seytaane wan yoon lay jaar ba gañe la ya'muruhu dana digal jaam bi ya'muruhu dana ko digal moom jaamu ko tu yàlla bi tarki ci bàyyi jaamu yàlla gi summa in amil topp dem dëgër na bopp ba jëf jaamu yàlla ga amarahu mu digal ko moom seytaane bi ajalin ci yàkkamti li kay yu xil la ngir dana xëtt jëf ja ngir jëf ja dana yàqu fa in aba ndem bañ na moom jaamu ko tu yàlla bi fexe ba jëf-jëf ji ba noppi yeexantal ko amarahu maanaam teeylu ko amara mu digal ko moom seytaane biir ri ay ci ngistal may def te yàlla taxut fa in najaa bu muccee min daaka ci loolee bil ixfaay ci nëbbu jëf ja def ko ngir yàlla amarahoo seytaane digal ko bil uj bi ci naw jëf ja su ma xaak saa topp nii la xataa yu xil la ba keroog muy yàq saa ay jëf ja raaxi na nga sàmmonte ak alma sa jàppuwaay ba mooy fa ñuy jëlee xibaar te mu wér subhanallah nee na seytaane fi muy jaar ak jaam bi mooy day góor fexe ba doo def lu baax loolu mooy point bu njëkk bi fajar jot na li muy góor mooy fexe ba doo yeewu moom waaw na fexe ba nga faat waxtu bi wala yaa ngi ci barabu liggéey kaay ba julli jot na waaye xaalis baa ngi nii de client yi kat ñi ngi ñëw mu la continuer rek yàlla baax na waaw continuer yàlla bari na sutura waaw kon day góor fexe ba doo julli ma jël misaal ci fajar rek waaye bari na ay misaal carte gaa nga ne lii de boo ko defee da nga am xaalis de waaye kat neexut yàlla de saytaan ne la loolu amu solo nangam su nga daal di dem boo noppee tuub wax la yu mel noonu kon lem la njëkk a digal mooy fexe ba doo jëf ji bu fekkee yàlla dimbale na la ba nga jëf ji nag léegi nag mu fexe ba jëf ji doo ko defee nu baax waaw julli rek jóge fi nekk fii di jàng alxuraan di yeexantalo yi amul njariñ julli rek su ko defee ne boo xamul dara nga daal di gaawantu jëf ja te boo gaawantoo jëf ja ngir ak yàkkamti julli ga daal di yàqu wala koor ga daal di yàqu wala lu mu mën daal di yàqu nee na bu fekkee jaamu ko tu yàlla bi rëcc na foofu seytaane mooy fexe na ba jëf ji waaye nag teeylu ko seytaane dem ca troisième point ba mooy fexe ba mu ngistal ca waaw sa alxuraan ju neex ji nangam nag su ko dee ngay gën a neexal sa baat ngir nit ñi dégg la mooy ngay gën a matal rukon yi waaw wala nga jàng ca kaw ngir nit ñi dégg la ci fajar gi xam ne yow da ngay jàng alxuraan nangam seet ngistal ak a yomb yonent bi ne na ngeen ko wattande ko ndax bokkaale bu ndaw la nee na mucc foofu yombul de waaye boo góorgóorloo ba mucc foofa jëf ja nga def ko te yàlla tax nëbbu ko nee na nag mu yëgloo la sa bopp yow de jàmbaar nga sa julli gi ni mu teey alxuraan ñi ni mu mate waaye xoolal kee rek julleem nga ni mu gaawee kee de la muy def dara baaxu ci waaw xoolal gaa yi rek waaw su ko defee yow nga bàyyi xel gaa yi doo bàyyi xel sa bopp waaw doo bàyyi xel sa bopp waaw bal i'tabir min nafsika al aadaba wala tutaliban bihi al asab Sëñ Tuubaa nee na yow li nga war a def bàyyi ci xel sa bopp bul bàyyi xel nit ñi def nañ ko defuñu ko lii daal ñëpp a koy def waaw maa tane gaa yi ku la ko wax waaw bala ngaa tane gaa yi ñu teg siraat nga jéggi jàll gaa yi jàlluñ waaw kay foofu moom yaa leen tane li fekk loolu amut tabarkàlla bala ngaa tane gaa yi nga dugg ci bàmmeel am fa jàmm gaa ñu dugg ci bàmmeel amuñ fa jàmm yaa leen tane kon mu nawloo la sa bopp naw sa bopp ci ni ma jàmbaare man nangam li ma jàngal alxuraan ci ay nit waaw su ma ko yàlla fayee man li ma dimbali yaa ngi gis sa bopp di sa waay yaa ngi gis sa bopp
kon su boobaa nag yow gisatoo yàlla seytaane fexe na ba yow gisatoo yàlla su ko defee mu daal ko nee na nag noonu la koy toppoo boo jéggee foofu mu continuer fexe daal ba keroog jëf ji yàqu rek wala yàlla dimbali la nga ne ko kon nu may def Sëñ Tuubaa ndekam seytaane nii la mosoon mu ne faraaqibanhu na nga fuglanteeg moom mooy dee ko yeeru dee ko bàyyi xel maanaam foo tool rek bàyyi ko xel faraaqibanhu na nga fuglanteeg moom kul la waxteen wépp waxtu wu mën a doon wa zaman ak jamono ju mën a doon bil xarbi ci xare ba wa difaa'i ak jañ ga kay tug faa ngir ba def na la fegal almihan nattu ya ak coono ya fa daafi anhu na nga jañanteeg moom in ata nem dikk na mu waswisan di aji jax-jaxal la bi loo koy jañe mu ne bi zikri rabbina ci turu sunu boroom takkun kon da nga nekk muqaddasan di ko nu sellal nee na ni ngay xeexante seytaane premièrement mooy bu mu la bett dee ko bàyyi xel mooy xamal lañ ne am nga noon boo xam ne waxtu mën a doon jamono ju mën a doon mën na laa yàqal su baa ko ne yow waxtu mën a doon ak jamono ju ak foo mën a nekk del bàyyi xel ne mën na maa bett mi ngi mel na nag nga war a génn ci mbedd mi ñun la sab noonu daal miñ ci koñ bi moom daal na la wóor ne moom benn liggéey la am muy yeeru la li mu bëgg mooy doxale ginnaaw cor la waaw kon nag booy génn nag ngànnaayu ba dëgër te it del geestu del bàyyi xel koo gis jàppal ne moom la seytaane noonu la mel ndeysaan kon dee ko bàyyi xel kul la waxten wépp waxtu wa zaman ak jamono ju mën a doon biir xar bi ci xeex bi foo toll xam ne mën na laa song ak xool noo défendre sa bopp loolu ci la yàlla yi musal nga ne ko waaw man léegi ban ngànnaay laa war a xeex ak moom mu ne saa yu ñëwee di la jaxatal bëgg laa yàqal turu yàlla rek la ragal benn arme ngay yore mooy turu suñu borom saa yoo bàyyee turu suñu borom seytaane mu daal di ñëw dugg maanaam sa xol bi ab néeg la boo xam ne ñaari locataire ñaari luyeekat ñoo koy luye benn nga luye ko yàlla mu dëkk fa te kon su boobaa mooy xol ba fa mu toll na fa mbiri yàlla di nekk turu yàlla seelal def lu baax yàlla mën faa dëkk ci waxin wala boog di foofoo loola yàlla gedd néeg ba moom su boobaa rek benn locataire fee des mooy seytaane te faaw moo koy luye nag waaye néeg bi moom du widd xol bi moom mënta toog noonu rek déedéet faaw bëgg ñu baax ñi wala bëgg ñu bon ñi rek faaw yàlla gënal la wala leneen gënal la rek yàlla noonu yàlla gënal kon fa daafi anhu na nga jañanteeg moom in ata saa yu dikkee mu wasu san di aji jax-jaxal la ci ban ngànnaay mu ne la bi zikri rabbina ci turu sunu borom alquran julli ci yonante bi ak lu ko jëm ak toog diglu waxtaan ñu baax ñi tekkun muqaddasan kon da nga nekk ko ñu sellal wa minhu bokk na ca gàllankoor yooyee di gàllankoor jaam bi ba do ak ca boromam uz na nga muslu bi rabbika ci sa borom alkarim bay aji tedd tan ju kon da nga mucc isan boobee min makri yi ci pexem al azim may aji màgg wala bu la neex nga ne wa minhu bokk na ca ngànnaay ya ngay xeex ak moom ngànnaay ya ngay xeex ak seytaane uz na nga muslu bi rabbika ci sa borom alkarim ngay aji tedd tan ju kon da nga mucc isan boobee min makri yi ca pexem al azim may aji màgg dana bokk na ca li nga mën a def ba mucc seytaane ginnaaw bi mu la leeral seytaane moom pexe yi mu lay jaar mooy di faral di ñaan yàlla mu musal la ci seytaane mbokk yonente bi sallallahu alayhi wasallam li ko yàlla may ci kàttan yàlla may ko nangam waaye yàlla daa mujj rek ne ko nag qul a'udhu bi rabbil falaq qul a'udhu bi rabbin naasi waxul rabbi a'udhu bika min hamasati shayatin seytaane jax-jaxal yi may def jaam yi yonente bi yow ñaan ma mu musal la ci ndax su ma la ci musalut du baax ak yonente bi li muy baax yàlla dina ko ñëwal làqutu ci man seytaane moom boo lëqatu ci yàlla dafa aw mu lor la kon wa minhu bokk na ci pexe sa ngànnaay yi ngay xeex ak moom uz del muslu bi rabbika sa borom alkarim ka aji teet ni ko yàlla waxee fa isa qara'ta alquran fasta'id billahi min ash-shaytani rajim soo ko defee da nga mucc ca pexem ma li annahu ndax moom seytaane kalbun ab xaaj la sallata boo xam ne xiirtal na ko alayka ci yow mawlaaka sa borom kon nag fasta'in na nga saa koo dimbali ko bii ci moom yàlla laa taxlatan bul juum fa in tuxaaribhum dem da nga xeexanteeg moom bila isti'aanatin ci lu dul dimbandikoo bii ci yàlla tasir kon de da nga mujj bisaaka ci xeex boobee sa ihaanatin di boromuk toroxal sa bopp di boromuk doyadal sa bopp ndax fa rubbama taxqiruhu amaana nga xeeb ko wa yaaxiru katam lay cor in kuntumaa nem nekk ngeen wax dakuma di yéen ñaar kese wa yusbiru katam lay alak ndeysaan nee na li tax mu wax la ne la foo tollu del sàkku ndimbal ci yàlla musal ci seytaane nee na seytaane dafa mel ne ab xaj bu soxor borom xirtal ko ci yow maanaam ku yor benn pitbull bu rëy xaj yooyu wala berger allemand nga ñu soxor lañ borom digal xaj bi ne ko acca demal nga mel ne ku ko joxoñ kee ne ko acca demal nga songu kee xam nga xaj bi moom day jëfee ndigal su boobaa yow nee na bul jéem a xeex ak xaj bi ci boppam ndax sa problème dëgg-dëgg mooy borom xaj ba
kon neel borom xaj bi teel sa xaj bi. su ko defee moom bu ko walisee rek wala mu fetasu ko wala mu ne ko rek xaj bi daal dëpp daal di góor su ko defee mucc nga ci lu yomb. waaye nag bu fekkee yow sa bopp yaa ne damaa bëgg a jëflante xaj bi ci boppam nee na loola moom mën nga caa jëlee defet waaw même boo ko gañe woon ba rey ko sax da nga ci jëlee yu métti ay dagg-dagg ay gaañu yëre yu xotteeku toroxal sa bopp da nga ci jëlee defet. nee na seytaane nag yàlla moo ko jox kàttan day ko bon yàlla may ko kàttan muy songu jaam ñi yàlla ne jaam ñi li tax ngeen mën a mucc ci kii mooy dee leen wax ak man moom moo leen ëpp doole. kon nag nee na nga sakkoon dimbal ci yàlla ne ko dimbali ma kat ci waaju saay-saay su bon ci yàlla moom mënal na ko dara su ko defee yàlla toroxal la ko waaye yow sa bopp nag boo jëmee jëflanteeg moom nee na du baax. misaal mu am solo la wax fii léeg-léeg nga bëgg a dugg ci ak kër ga am ab xaj nga ne booy dugg mu lay song la mën a dimbali mooy borom kër ga ñëw wala ku dëkk ci kër ga waaw kooku bu ànd ak yow xaj bi danaan tekk doo la laal ndax day xam ne yow moom tabarkaal la wala mu tàmbalee yuuxu borom kër ko mu daal di toog ndax xam ne kooku kon kuñ jox ndigal la. li mu bëgg wax mooy seytaane yow mënoo xeexa moom ca sa kàttanul bopp faaw da ngay sàkku ndimbal ca yàlla fa rubbama taxqiruhu amaana nga di ko xeeb di ko soofantal naan xaj bi mënuluma dara waaw wa yaqiruka mu cor la in kuntuma wahadakuma bu dee yow dong yaa bëgg a jëfalanteeg moom sa koo ndimbal ca yàlla wayus bi doka te su boobaa nag dalay daal di alak yàlla nañ ci yàlla musal moom seytaane. hasbuka war na laa doy ci yàq gu seytaane mën a yàqal jaam bi ak yéeme gu mu yéeme ak sew gu mu sew war na la caa doy sëkk mashtahara la nga xam ne siiw na fi nusuusi ci nettali yi ci yax yi ci téere yi min sha'nihi ci mbiram ma moom seytaane maal fata ànd ak cemsa biir siis te moo tudd biir siis wa sha'nu balaana ak mbirum balaan allësi mi nga xam ne tabaxara géeju woon na ilman ci xam-xam kafa war naa doy de sajran ci jàjj ci ragalloo li man ñeel képp koo xam te dabbara seetantal na ñaari mbir yi daloon wax seytaane ni mu yéemee nee na boo jàngee xisab waa ji ñu tuddee Birsiis fa seytaane jaar ak moom ba yàqal ko nga jàng xisab Balaam ibnu Baura nga xool seytaane fam ko jaar ba yàqal ko nga xam ne àggoon na ci yàlla boobu téenee di xam daanaka la ñu bind ci asamaan lu ne mu mën koo gis waaye seytaane am fu mu jaar ak moom ba yàqal ko ne da nga xam ne dëgg-dëgg mucc yombut te da nga xam ne rëcc li fekk nit ki faatuwaale ak ngëmam rek rëccagut kon seytaane tabaarkàlla boo demee ci ay téere yu bari ay tafaasir yu bari day wax ne Birsiis am na ñu koy Barsiis def na tafsirul Baghawi su ma juumut Birsiis ab jaamookatu yàlla la woon nga xam ne jaamu yàllaam ak jublu boroomam taxoon na mu beddiku dem beru ngir ragal fitnay nit ñi dëkke jaamu yàlla dong du jaxasoog doomu aadama yi waaye seytaane ba mu ko bëggee yàqal dafa dem dugg ak gone gu jigéen moom seytaane ñu bàyyi xel ne jinne yi dañuy faral di def lool léeg-léeg sax am na ñuy liggéey ak jinne yi am na ñoo xam ne ngir am xaalis dañuy fexe ba am jinne nag boo ko amee jinne ju def lu bon moom na la wóor ne dalay diggal lu bon nga di ko def maanaam yow da nga koy sant loo bëgg mu di la ko defal waaye jinne ji dalay sant fa lim lay sant lépp ay bokkaale yàlla kéefar lay doon nga xam ne yow dalay wóor ne adduna moom mooy sa biir waaye àllaaxira amoo fa benn cër wala qad alimu la man istaraahu maa lahu boog alxuraan di wax ci suratul baqara ñii liggéey njabar di lëkkaloo jinne yi ñoom am nañ lu leen leer na àllaaxira amuñu fa dara waaye adduna nag moom la ñuy njëkkante moo tax lu ne mën nañ koo am ndax jinne ju gëm yàlla moom mënoo koo def looloolu mënoo koo def looloola su ko defee boo woowee jinne ba jinne ja ñëw da ngeen di signé contrat lépp loo bëgg jinne ji di la ko defal nga xam nag cee mën a am xaalis man ci am tur waaye jinne jën nag di la sant ay mbir dalay tàqaleeg sa borom moom defal nangam del julli ta doo jàpp del joggi ci kaamil tabarkàlla yooyu la lay digal yàlla ñu ci yàlla musal su ko defee ñooñu léeg-léeg dañuy sant jinne ji ne ko demal fàddal ma diw mën naa doon gone gu jigéen goo xam ne bàyyam borom xaalis la wala dara su ko defee bu ko fàddee ba noppi nag jinne ji ci boppam mën naa ñëw ci ay mbokkam ne leen kii day sëñ diwa ma ca doy kooku def bu fay dem du wér su ko defee sëñ diw moomee bu ñëwee mu daal di laaj xaalis bu weex tar ne moom bu ngeen ko joxee moom mu wér lu tax ba du wér te moom moo ko ci def
dana wér kay. su ko defee nag bàyyam yëkkati xaalis boobu wala ay mbokkam, su ko defee waaja day wax jinne ji daal di génn ci moom, wala mu daal di roppi lam ko roofoon rek mu daal di wér, ñu la kii kat moo ko faj, borom xam-xam la, daal di yëkkati aw turam nag dem ci télé yi fu ne mu dem fa, mën naa lee mën naa nangam, fekk day liggéey ak jinne ci lu bon. su ko defee muy am xaalis moom it jinne ji di ko sant ay mbir, ay bokkaale yàlla, ay sujjóotal lu dul yàlla, donte turu jullit lay yore ñu naan léeg-léeg muy julli ji ajjuma, loolu mu def ko ñu naan ab sëriñ la wala ab nangam la. noonu la ñuy liggéey ak jinne yi, nga defe ne borom xam-xam la fekk xamul dara. kamuy fàdd tamit nag kooku day fekk mu sàggan ci turu yàlla, du jàng alxuraan, du dikkar, du léemu, du def dara, du jàpp, du def dara. koy jigéen ñi ni ñu koy defee léegi, su la yëre yoo xam ne sa lépp sa jumbox, say ween lépp nga ca bitti, sa bopp ma nga ca bitti, yow jàpp léeg-léeg sa doo sangu janaba, kooku wax dëgg yàlla jinne ji bu ñëwee day oyof loola ca moom, da koy daal di fàdd rek nag mu daal dem. seytaane bi mu ñëwee nu mu def biir siis, dafa dem fàdd ak gone gu jigéen mooy say ba nag mu wëlbati ko ne leen xam naa ko mën a faj, mooy jaamu ko te yàlla ba nekk fële nga dafa ragal yàlla ba jaxasut nit ñi. ñu yenu ko daa tànn na gone gu jigéen ko rafet, bañ ko yenoo yóbbu ci moom mu ñaanal ko, seytaane daal di roppi lam ko defoon mu daal di wér. ba gone gu jigéen dellu benn fan seytaane dugalaat ko loola mu daanuwaat. xam nga li muy daanu daa bari, saa yu ko fajee rek buñ toogee ñaari fan mu daanu, ñu ne ko léegi dañoo bëggoon kii ñu bàyyi ko fi nga faj ko benn ba mu gën a wér rek. moom it mu daal di nangu. ba mu nangoo nag seytaane noonu la fexe léeg-léeg mu sayloo gone gu jigéen di sàllar ñu ko di won ay awraam, léeg-léeg mu sàgganu ko ba ay awraam kee tamit xelam seytaane di ko jax-jaxal ba xelam nekk ca mu daal di njaaloog moom, di tëdd ak moom ba mu ëmb. ba mu amee seytaane moomee nga xam ne moo dugg na gone gu jigéen moo ñëwaat ci biir fis mi ne ko yow ni nga nekk jaamu ko te yàlla nit ñi siiw nangam kii ñu di la ko fajloo lii de bu siiwee moom àdduna tukki. mu ne ko kon nu may def nangam na mu ne ko da nga koy rey rek, bay ba nga rey ko de, ndax lii moom dara jëru ko, tur wi nga am. gis nga seytaane bu lay digal ci benn lay tàmbalee di yéeg nag, gis nga xam nga njaalo moo tax ne rey. gis nga fexe na ba mu njaaloog moom, bu njaaloo na assumé tuub dellu ci yàlla jéggal ko, waaye nag ngir sàmm ab deram moo tax mu dem ci deuxième étape, da nga koy rey. waaw daal di soppali ko nit nag ñëw nag da nga koy rey ma jàppale la, mu jàppale ko muy gas ba mu xóot, mu daal di sugal gone ko jigéen nga, seytaan daal dem ci ay mbokkam ne leen kee ngeen doon ñaan loo ëmbal na gone gu jigéen nga ba rey na ko. subhanallah. am na ñu ne seytaane da leen a dikk ci ay nelaw, kenn ku nekk mu dikkale ci ay nelaw nga gént gis ne gone gu jigéen nga kee ëmbal na ko ba rey ko. ñoom ñëpp mbokkam bi ku yeew daal man de tey li ma gént sëñ gone gu jigéen nga daal laa génn ñu rey kenn am it moom laa génn ñu laa kon lii mbir la nañ ko seeti. mu dem ci riwaaye yi dañ cey wute. wala kullin bañ ñëwee ana kooka nangam lu ca tegu fen, mooy dugg ci bàkkaar gis nga kabaa'ir rek, njaalo, ray, gis nga ma ngay dem ca fen léegi, xam nga faaw mu fen. fii la nekkoon nangam nag aw raba ko lekk aw nangam lay ba jub. seytaane ne waxul benn dëgg, da koo ëmbal ray ko, nañ dem ma woon leen fam ko suul, ñu dem mu woon leen mu ñu sulli ko muy moom. man lam doon bañ lépp am na. ñu àtte ko ne kon dañ ko war a rey, nee ñu seytaane dikk ca moom ne ko léegi dañ ñii moom fas dañ laa bëgg a rey. waaw man nag mën naa la dimbali, man dong maa la mën a dimbali, waaye ngir ma dimbali la faaw da nga may sujjootal. kooku mu daal di bëgg a mucc moom mbir siis nee ñu daal di sujjootal seytaane. gis nga kon fa mu àgg léegi kon ci bàkkaar la jógee, léegi nag di génn diina ji la mujje mu sujjootal ko seytaane bàyyi ko ñu rey ko. subhanallah. ca njaalo jóge ca dem ca rey te tay ko jóge ca dem ca fen. lii lépp tane na bu ca faatu woon te am ak ngëm yàlla, lii lépp mën na ko bañ a wàññi dara, lu yàgg-yàgg dana dugg àjjana. waaye gis nga fa mu ko mujjën moom seytaane dag may sujjootal ma dag lay xettali, mu sujjootal ko léegi nag sujjootal ku dul yàlla ca la deewee, ma ne ko mooy génn diine ji moom. kon nee na boo xoolee xissa bi da nga xam ne seytaane ku ay mbiram doy waar la, Allah ci yàlla musal. nee na boo jàngatee mbirum Balaan ibnu Baura ci mën a yonent yàlla Muusa la woon, nekk jaamu ko tu yàlla. ba yonent yàlla Muusa ñëwee du songu yéefar ya, ñu dem ci moom ne ko ñaanal ñu yàlla, moom ku yàlla masaan yani kaana rajulan mujaaba daawa, lu masa ñaan yàlla nangu ko, mu bari xam-xam lool. waaye yéefari ne ko dag ñuy ñaanal yàlla Muusa day dal suñu kaw nanga mu ne ab yonent yàlla moom nees koy ñaanale, waaye nee ñu dem rek am na ñu ne dañ ko jaare ci soxnaam nga jigéen rek. waaw di ko xeetal di ko ba mu tàllal ay dem ba ca xuróom mu tàllal ay loxoom naan day ñaan ab yonent yàlla nga xam ne yàlla la àndal, kooku noo koy ñaanale.
ko kon boo koy ñaanal yaa ngi contre yàlla yaa ngi xareeg yàlla yàlla nag koy xareeg moom taxut di wax mam tàlle la yàlla di ñaan lépp lum ñaan rek yàlla soppi ko mu wëlbati ko dalaat ci moom dalaat ci ñi muy ñaanal ñu ne ko de yow li ngay ñaan ñëpp dalut ci Muusaa ak ñi mu àndal waaye boo ñaanee ak dee ñun ñooy dee rek suñ solaare mooy dee mu ne kon de mbir bi yàqu na kon yàlla alag na ma suñ borom jekki-jekki rocc aw làmmiñam moom noonu ñaanee suñ moom rocc ko ba mu gudd di lank ci suuf muy appaat ni ab xaj di def waaw in tahmil alayhi yalhas aw tadru kooku alquran moom la ñu xam moom la suñ borom doon andi yàlla da koo soppi mu mel ne ab xaj boo demee ca suratul a'raf ndeysaan watlu alayhim naba alladi aataynaahu ayatina fansalaxa minha fa atbahu shaytan fa kaana min algaawin ndeysaan yàlla ci yàlla musal kon ñoom ñaari ñëpp ku ci nekk saytaane am na fu mu jaar te tolloon nga ci yàlla fu kawe Sëñ Tuubaa da yokk ci ne kon nag laa taamanu bu leen wóolu makaida shaytaani pexey saytaane qabla firaaxi ruuxi njëkk tàqali kooku rooga lil abdaani ñel yaram ya li annahu ndax ne moom saytaane kat yati dana dikkal sax san jëmm waqtal mamaati ca waxtu deega li kay yaxramahoo ngir mu xañ ko attaaati mboolem xeeti topp yàlla yi inni man Sëñ Tuubaa nag jaxaltu def naa allah yàlla rabbiya saabaru yaxoolu muy digale bay nii saa diggante wa baynoo ak diggante moom seytaane isa yasuula ndem bëgg naa song lie ñeel ma subhaanallah nee na kon yéen gaañi bu leen wóolu mukk seytaane bu leen defee ne mukk mucc ngeen nu ngeen mën a mel seytaane mën naa ñëw yàqal leen li fekk yéen a ngi dund moom daal li fekk demoo ba faatu te faatuwaale sa ngëm mucc ko jégge koo siraat li ñaan jaawasal xamfara li fekk yaa ngi dund li fekk yaram bi ak rooge mi ngi dund ngay appaat na la war a mucc ko ndax nee na fi nga demee bay sukkuraat nga xam ne yaa nga toll ci faatu seytaane dana ñëwaat boroom xam-xam yi nee ñu day ñëw fekk nga mar lool mu mel na lu yor kaasu ndox nee na ne la boo nee faatu naa ci diine nasaraan rek ma jox la nga naan kooku bu fekkee yàlla dimbali wala nga daat koy wax am na ñu ne boo dem ci yeneen boroom xam-xam yi ne ñu day dikk yor sa melakaanu ndey ak baay wala sa mbokk moo xam ne faatu woon bu yàgg ne la man sa maam nangam gis nga niñ may tàgge ci ak mbaax nangam man maa ngi nii maa ngi nekk ci ay xéewal faatu naa yow yaa ngi waaj faatu ñëw ci ñun waaye la ma muccal mooy ba ma demee bay faatu dama ne dee naa ci diine yéexóot su ko defee keneen saytaane yor weleen melo sa yaay wala sa mbokk mu la jege boo xam ne rafet nga ci moom jot mu ne man mii tamit maay sa yaay gis nga ni ma la yërëme yéene ma la lu baax may gis nga ci diine yéexóot laa faatoo moo tax ma mucc nee ñu noonu la lay dikkale ndeysaan loolu wax dëgg yàlla doy na waar ci kon day topp nit ki ba ci diggante bu mujj booba moo tax ñu ne boo déggee Sëñ Sàmbay nee na benn nitu yàlla nee na su ma xamoon nit muy jaamu yàlla dëkk ca di julli dem ba fa gën a jege yàlla mu sujjóot faatu du ma mën a waat ne mucc na ndax rek pexey seytaane ni mu yéemee pexey seytaane ni yé rubba xabrin yu zaar wa saahibuhu fi naar wax ju dansé la bari na ku ñu rafet ci moom jot bay siyaara bàmmeelam fekk ma nga sawar loolu noo koy dégg nga ne kon mucc ak mbir yi dafa sew yàlla rek moo mën a musal waaye nag ana yàlla booba waaw bu fekkee ne yow yàlla nga nekkoon ci àdduna di góorgóorlu seytaane buy ñëw rek yàlla day yebal ñaari malaaka ñu ne cëpp rek mu daal di daw su ko defee dañu naan allaa taxaafu wala taxsanu wa absiru bil jannati allati kuntum tuadun bul tiit bul jàq waaw dëgg la dee liñ koy yéem ak di nettali naan bàmmeel naan nangam yow comme nekkaloon nga yàlla te faatu yaa ngi nar a faatu ci ngëm yàlla rek yow yooyu yëpp da nga ci mucc insha allah bul tiit bul jàq ni la yàlla doon terale ci àdduna fii lay rawee boo faatoo lay rawee su ko defee mu daal di daw moo tax alquran ne yuthabitu llahu alladina amanu bil xawli thabiti fil xayaati dunya mooy seytaan bu lay jax-jaxal wa fil axira ak boo duggee bàmmeel nag ndax isir qiyaamatu qiyaamataani suxra mamaatu kulli ma insaani ku toll ci dee rek yaa ngi dugg sa yowmal xiyaam bu ndaw Sëñ Tuubaa nee na ba ma xamee lii man ci laa daal di def la ma leen sant man ci laa ko def xam nga daa waxoon ne seytaan ab xaj la boo xam ne yàlla moo la ko kii waxal ak borom xaj bi nee man ca saasa laa wax ak yàlla rek yàlla daal di dox sama digganteeg moom man du ma jëflanteeg seytaane ca saasa laa wax yàlla laa ñaan yàlla mu dox sama digganteeg seytaane saa yu mën a mee song rek seytaane lay song waaw ndeysaan wa minhu bokk na ci yii la mën a yàqal nafsuka sa bakkan ihdaran na nga wattu na nga ko wattu wa hiya moom bakkan adarru a'da'i insaanin mooy gën gaa lori nooni doomu aadama kama jaa naka mu dikkee fil xabar ca xadiis yonante bi sallallahu alayhi wasallam bokk na ci li la mën a yàqal mooy topp sa bakkan daa wuuteeg ndigale sunu borom yi bakkan daa doon koo xam ne lépp lu mu lay sant lu ci ëpp day doon loo xam ne yàlla du ko gërëm
yonent bi daa wax ne aada aduwika nafsuka alladi bayna janbayka. al imam Bayhaqi moo ko wax, moo ko génne xadisu ibnu abbas. sa noon bi la gën a noonoo dàq laa yàqal mooy sa noon bi nga xam ne mi ngi sa jëmm ji, mi ngi nekk sa diggante, mi ngi nekk sa ñaari wet yi, mi ngi nekk ci diggante sa ñaari wet yi, maanaam mooy sa bakkan bi mu la dàq yàqal. bu ñuy wax bakkan nag jubluñ ci jëmmi copp bakkan bii rek, dëgg la bakkan la tudd, waaye ay bëgg-bëggi doomu aadama, sa bëgg-bëgg bakkan, li nga xam ne sa bakkan da koy bëgg xemeem ko lool te yàlla gërëmu ko, bokk na ci ñi la mën a yàqal. laa tarkan bul jeng addahra diiru jamono ilayha jëm ca bakkan ba yaa fataa yow cem si, aw tarda anha wala nga koy gërëm, balli am kay asbitan na nga saxal anaha coonam ba. nee na sa bakkan bul topp lu mu la digal da nga def de, déedéet da ngaa war a wuuteeg moom sax, bal da ngaa war a def loo xam ne da koo bañ. bakkan dafa bañ koor nga di ko def, seetu nga ne sa bakkan dafa bañ ñàkk a siiw ngay làqut di bañ a siiw, sa bakkan dafa bëgg lool ku koy tagg, yow nga jeng jëm ci fexe ba kenn du la tagg, wala fexe ba loolu yëpp jëf joo jëf nga nëbb ko bala nga jaawu tagg, wala ku lay tagg rek nga gaaw jóge foofa. wala bépp sa bakkan dafa bëgg ñu koy yëkkat di ko teg ca kaw, bépp barab boo xam ne boo fa demee ñu def la noona aj la ba sa bakkan yëg ca bànneex, nga wattandi ko barab yu mel noona. kon asbitan na nga saxala anaha coonaam. inna makaarimal fata naka tedd ngay cemsi bi xasabi makaarihi nafsi, mi ngi nekk ci kem lori bakkan, mi ngi nekk ci kem tiisi bakkan, wa qadri nasabi ak kem coona ba nga koy teg. nit ki daal nee na dafa mel ne darajaam ak tedd ngaam jami am mi ngi aju ci ni mu toroxale bakkanam ak coona yi mi teg bakkanam rek. képp koo xam moo la gën a jooyoog bakkanam dàq koo tegub coona, nee na kooka moo la ëpp tedd nga, moo la gën a rëy daraja fa yàlla. wajaahid na nga jihaad rek an nafsa bakkan ba imtisaalan ci topp ndigali, li takkoon ngir na nekk kilmatullaahi baatub yàlla, wala diine yàlla, ulyaa di kawe jëm kaw rek, yaa fatin yow aji xelu ji. nee na del jihaad ak sa bakkan ci lan jëfe ndigali bàyyi tere yi. su ko defee nag baat ba yàlla santaane ci alquran muy fa'budillaha muxlisan ak ak wa maa umiru illa li ya'budullaha muxlisina, baat boobu mu santaane ne li ma leen digal lenn rek la, mooy jaamu ma te sellal ko ngir jëmmi yàlla. baat boobee del xeexal sa bakkan ngir baat boobu di gën a yëkkatiku rek. baat boobu nag lislaam ak diine jëkk alquran ak nit ñu baax nag ñëpp dañ cee dugg, ñoom ñëpp liñ bëgg rek mooy baatu yàlla boobee jëm kaw rek, lislaam di gën a yëkkatiku, diine di gën a yëkkatiku. waxaasibanha na nga ko xisaab, na nga isaabanteeg bakkan bi, na nga ko réglé kulla laxdatin bépp diir abada faw, gépp genni ko rek. yeey sur kon dana jàppandi, dana yomb xisaabu ka sa xisaab gadan ëllëg yowmal xiyaam inda samadi fa yàlla kay ka ñu jëmale aajoyee ca moom. ne sa bakkan foo tollu dee ko xisaab, dee ko bàyyi xel. waaw diir bu ne mën naa génn ak topp, saa yu na mee déraper rek ndax bakkan mën naa ne ba lor nit ki, wala boog mu wor ko ci lu mel ne lu baax, mel ne ku la xiirtal ci lu baax, ku la xiirtal. moo tax dañuy wax ne bokk na ci secret yi, bu fekkee na nga bëgg a bàyyi ay mooy yàlla nga di ko def par étape ndànk-ndànk. ndax bis boo jekkee-jekk daal di bàyyi lépp, bàyyi loolu lépp da nga ko dul mën a wéyee. su ko defee nag sa bakkan lam lay xiir mooy lii daal kenn mënu ko bàyyi ba su ko dee doo ca duggati mukk nag, doo jéem a daal lii jéem naa ko bàyyi ba sonn. moo tax del wàññi ndànk-ndànk, del xool ñi ngay àndal di wàññi, di jéem a góorgóorlu di jullee ca jàkka ja ndànk-ndànk, léeg-léeg nga julli fa ñaari waxtu, léeg-léeg nangam, di wàññi ba nga mujj baax. waaye nit mënu xëy rek baax 100%. naka noonu ñu bari ci ñi nga xam dañuy jekki-jekki rek daal di ne damay dëddu adduna, damay bàyyi nangam, bàyyi naa nangam, di beru di def nangam, di xiif di def nangam, dañuy jekki-jekki rek gis ne lii coono bu metti la duñ ko attan. su ko defee bakkan ba sibal leen ko nag, fekk bakkan ba moo leen ci xeetaloon de, waaw sibal leen ko. su ko defee ñu daal dellu ginnaaw duñ ci duggati mukk nag. moo tax booy sóobu ci yoonu baax it dee ko def ndànk, del góorgóorlu buy tëb di jàng ay juróom isib wala juróom ña wala fukki isib déedéet, del góorgóor bu fekkee daawoo jàng del def benn isib rek te di ko sellal. boo dee bëgg koo miin ngay def ñaar, waaw bu dee da ngaa bëgg a war del def weeru ne nga wecc benn fan dong baax na, benn fan kooru ngàtt nga. boo dee ba miin nga doog a def ñaar. fekk da ngaa bëgg dinaa fi la guddi bul tëb rek naan damaa jéngu léegi guddi gi du ma nelaw, déedéet. boo ko defee da nga ciy jële coono boo xam ne bakkan dan la ko sibloo doo ca dellooti mukk. waaw li nga njëkk a wax rek mooy man comme damaa sàgganoom julli naa assuré julli farata yi rek, man du ma naa fi la. waaye farata yi moom naa koy sellal di ko def ci ak laab di ko def ci waxtu wa. soo dee ba man ko ba gis na tàmm nga ko, nga teg ca nag ne léegi su ma jullee tee genn naa fi la laay def mooy safa witar, du ma ca yokk dara. waaw dem ba ca kanam nga yokkaat ca nangam, yor dem ba ca kanam nangam,
dem ba ci kanam nga ne guddi gi dinaa ci naafila ñaari rakka dong gis nga ndànk-ndànk nga di ko tàmm tadarrujiyan ndànk-ndànk su dee day dem ba yëfi day ñëw automatiquement tilqaa'iyan da nga ne ba da nga koy miin kon ki nga gis muy naafila guddi gi moom amu ci ab coono maanaam loolu nekkul da ci yëg ab bànneex la ci yëg ndax da ko entraînement ba tàmm ko mi ngi mel ne booy jàng karaat wala lu mu mën a doon wala ngay entraînement da ngay tàmm di def ndànk ba nga xëy àgg ci niveau boo xam ne kawe na kii doo ko ñëw nag bu defee ne day xëy mel na yow kooku day nax boppam kon ndànk-ndànk kon na nga xisaab bakkan bi waxtu wu mën a doon loolu boo ko defee ëllëg yowal xeer dana tax sax xisaab jàppandi xaasibu anfusakum qabla an tuxaasabu yonent bi nee na mën ngeen xisaab seen bopp fii ci àdduna bali leen ne yàlla xisaab te loolu ku nekk mën ko ndax ku nekk yaa gën a xam sa bopp bali li insaanu ala nafsihi basira boo jubee xam nga boo dëngee xam nga say jikko yu ñaaw xam nga ko li nga yéene nit ñi xam nga ko ku nekk mën ngaa xisaab sa bopp ndax ni ngay jaamoo yàlla nii baax na wala am na foo sàggan xam nga ko ban côté nga gën a feebar ci jàng alxuraan ci julli ci mooy yàlla xam nga ko kon nag jéemal di ko dindi bu yobal xaymee bu yàlla ñëwee day fekk yow dindi war nga lépp su ko defee sa xisaab jàppandi yàlla na ko yàlla defal wala sim na nga taqoog a naf sa bakkan ba bi dikril mawti ci fàttali ko dee wa hawlihi ak tiitam ga moom dee maaxatiraasil fawte ànd ak wattandiku faat ga faat mboolem faat waxtu yi wala faat mboolem lu baax wakkunta nga nekk maddal asmaani diirub jamono fil xasari ca wattandiku ga min ha ci moom bakkan kaman yu laa xii niki koo xam dafa dajeeg asadan gaynde yëpp xii gaynde koo xam mi ngi sàkku dararan lor fa innahu naka moom waa jooju daje gaynde gi yakunu dana nekk mazhuran di ku ñu ragal lool waaw mazhuran waaw abada fawu in yaxful ndeem dana sàggan rek saatan wenn waxtu yu xaawil hu daal koy sàkku ala asadu gaynde ga nee na sa bakkan nag ban ngànnaay nga mën a jël di ko xeex ak moom nee na bokk na ca fàttaliku dee waaw su ko dee nga ne fu ñuy robe nit rek boo amee jot demal fekke ci jege pax ma lool nag di xool bokk na ci ni ngay waaroo ci dee mooy saa yoo gisee ñuy rob ab néew wala ñu koy jullee bul gis néew bi gisal sa bopp buñ ko tëralee xalaatal ne yaa tëdd ndax man ngaa mën a waat ne da nga fi tëdd xalaatal ne nii de lay tëddee nii lañ may def nii ñu koy salaxee di jàppoo di ko teg nga jàpp ne kii man la waaw nga xalaat nag ne waaw bu fekkoon tey jii nii kii man la sama nuñ may attee nga xool foo toll ci jaamu yàlla ak foo toll ci ay mooy yàlla kon loolu lu rëy la fekkeel fa jegal pax ma bu baax di xool waaye nag bul gis néew bi gisal sa bopp nim nday saanoo ni ñu koy duggal ci pax mi nim nee nem mënul boppam dara te yaa daa ànd ak moom di wax ak moom léeg-léeg sax mu nekk sa soxna wala sa borom kër nga xalaat loolu nga xalaat léegi man bu fekkoon lii tey man la àjjana laa jëm wala safaan ba buñ ma xisaabee ndax lu baax lay jeng est-ce que dese naa bàkkaar yoo xam ne buñ ma dugaloon fii tey jii bàkkaar yi day soppaliku lu baaxut di ma lor ci bàmmeel nga ne waaw nga ne kon nag naa ko gaaw dindi ndax lii mën naa nekk bis bu set kon di fàttali ko dee bakkan bañ na ko lool ndeysaan ak di lor sa bopp ci xiif bu digg doom bu yam kon di fàttali ko dee ak boo dee lay xew ca bàmmeel na nga fay wéete nit ñi ni ñuy gaawee dëpp bàyyi la fa boo fa amee benn fan sa yaram bi nu muy mel boo tilimee rek sa yaram bi day ñàggaaral boo fa amee benn fan sa yaram bi tàmbali di ras ñaar ñetti fan daanaka lépp lu nekkoon subhanallah sa yaram bi ni muy yàqoo moom moo tax yàlla bari na sutura ba mu santaane nañuy suul doomu aadama ndax buñ ko doon bàyyi ni ñuy def bàyyi may adduna tukki waaw kon adduna tukki ndax loolu xotti sutura lay doon moo tax suul sax li muy nuru lu metti lu ñu war a sant yàlla la ndax sutura la waaw gis nga bàyyi may li ñu leen sànne ci mbedd mi boo fa amee ñaari fan nga gis mu newi ba tabarkaal la bu amee ñetti fan nangam waa koñ bi kenn du mën a nooyeeti kon yàlla suturaal na doomu aadama kon dee ko fàttali ko loolu ak di wattandiku dara raw la nee na bakkan nag jamono ju mën a doon dee ko wattandiku moom daal mi ngi mel ne ngay dox ci àll ba mu yàgg rek nga ne sërëx daje gaynde nee na kooko de xam nga ne dana tiit lool tey fu mu toll day bëtë bi du teggi gaynde gi ndax day defe ne heure bu sàggane di jéem a xool leen mën na koo bett nee na sa bakkan it noonu ngay mel ak moom da ngay jàpp ne saa sàgganee ba yowoo ko xel rek mu lor la wati la adaawatu gile noonoo bakkan noonoo doomu aadama bi xeesu sha'ni ci mila mbir ni'matu rabbina moo ne xéewalu sunu borom la de xéewalu yàlla sunu borom alal insaani ci doomu aadama li annahu ngir naka moom
doomu aadama bi yakunu dana nekk mutarran di ku ñu obligé di ku ñu loruloo ida arada nem bëgg na rafaxa teggi lor yi ko bakkan bi teg day obligé dégg nga li rabbihi jëm ci boromam xusan na nga jàpp wax jooju maanaam luy ahlu tasawuf ni ñuy gise mbir dafa yéeme nee na moo ne sa bakkan ak saytaane yii nga xam ne ñoom la nu yàlla boole ñu nekk sunuy noonu nee na moo ne boo ko seetloo dafa mel ne xéewal la de ne ko loolu lu muy nekk xéewal boole ak saytaane mu di la yàqal na mu ne waaw ndax bu fekkee ne dañ laa teg noon boo xam ne dañ ne la mi ngi nii ëpp la doole ba noppi wax wan la ne la benn muccukaay mooy am mooy sa borom kon dafa mel ne suñ borom dalaa bëgg xiirtalaat ca boppam ndax bëgg nga mucc moom te boo bëggee mucc benn rawukaay nga am muy delloo ca suñ borom seytaan day bëgg bu ñu sunu noon yi dàqee ñu dell ca moom fekk nag li mu bëggoon mooy dellu ci te suñu bàyyi woon wutuluñu benn noonu kon dañuy tërëf di dem rek waaw dañuy tërëf di dem rek waaye bu la sa noon bi dàqee ñu wax ne la buntu kër gi nga mën a dugg mucc te buntu kër googu kat yow loolu la ñaanoon yàlla liñ ñaanoon yàlla mooy nga dugg fa kon jàmbe dañoo bëgg waxtu nekk muy dellu ca boromam léegi suñu borom nag boole kook noonu boo xam ne bu ko noonu ba dàqee day ubbi amul fu mu jëm amul fenn fu mu mën a mucc fu dut ci boromam mu dem ca boromam fekk nag loolu la waroon def naka jekk moo tax mu ne kon xéewalu sunu borom la yàlla dëxëñ ci biir wallahu taala a'lam ومن نهاكم عن التعلم فهو خليفة اللعين المجرم ومن نهاكم عن التعلم فهو خليفة اللعين المجرم